asalaamaaleykum dal leen jàmm ci Sud FM Sen Radio 98.5 kaddu gi di bàyyeekoo ci Ndakaaru ñuy sant yàlla subhaanahu wa taala suñu borom bi ñu mayee ba ñu fekkewaat beneen émission allo docteur talaata ji nag ñu ngi dalal docteur Lalla Fall docteur merci ci teewaay bi moom nag dermatologue la maanaam ñi nga xamee ni si ñoo di saytu bépp jàngoro boo xam ne day nekk ci kaw deru yaram loolu moom mooy li nga xam ne moo nekk seen métier bu ñu ne jàngoro yi nag yaatu na lool ñoom pratiquement lépp lu aju ci wàllu ay eczéma ay acné lépp loo xam ne si aju na ci wàllu lèpre mais également lépp loo xam ne si aju na sax ci li ñu naan cancer de la peau ak yeneen ñoom dermatologue yi ñoo koy saytu kon ñuy am toujours mbégte di fi dalal ñi nga xamee ne si ñoom ñoo nekk suñuy invité ndax saa bu ñu fi duggee xam-xam bu leer xam-xam bu rafet daal fiy génn te ñoom itam amuñu seen fay parce que képp kuñ ci woo di nga toog accordé ñu sa temps te wax dëgg yàlla jamono ji ni mu demee léegi képp koo xamee ne si jël na ci temps lu mat waxtu ak genn wàllu jagleel la ko ça veut dire que li nga xamee ne si moom ngay def jox na ko solo kon ñu leen ci sant den ci gërëm docteur Lalla Fall nag moom la ñuy tey dalal fii waxtaan ak moom ci benn jàngoro boo xamee ne si ay at ci gannaaw bare woon na lool ci Sénégal ba taxoon sax jamono yooyu ñu wut fi ñu naan ay village de reclassement social bu Tëbi ci région de Kolda ci la bokk Mbaling ci Mbour ci la bokk mais également bu mel ni Peykouk Koutal ci Kaolack Peykouk ci fi nga xam ne moom moo nekk Thiès kon mu nekkoon ay village de reclassement social yoo xamee ni ñiñ ko jagleel moo di jàngoro ji nga xamee ni si dafay jàpp sidit mais dafay feeñ ci fi nga xam ne si moom moo nekk der te su fekkee ne sax fajuñu ko dina dem ba indi ci ay laago ci ñu bare ñoo xamee ne si amoon nañu ko tey jii nag prétexte bi mooy bëccëg bi nga xam ne si moom lañ jagleel jàngoro boobu 26 ci weer bii lañ ko jàpp ñu ne nag nañ ko waajal fas yéene ci waxtaan lu yaatu ak docteur Lalla Fall docteur maa ngi lay nuyu. maa ngi lay fay Adjaratou Awa Thiaw di la remercier aussi ci invitation bi donc c'est normal que ñuy def de la sensibilisation di waxtaan ci médias yi di ñaax askan wi ci yenn feebar yi lu ci mel ni feebar bi ñu nar a waxtaanee tey mais aussi ak ci yeneen feebar yoo xamante ne mën na wàllante te mën na indi loraange ci nit ki donc dafa bokk ci sunu mission lu weesu aussi di joxe ay traitements ak ay soins de sensibiliser parce que nag olof dafa ne mieux vaut prévenir que guérir fagaru moo gën faju donc di leen remercier ci opportunité bi ngeen ñu jox pour mën a toog wax ak askan wi leeral leen lu bëri ci yenn feebaru der yi et notamment ci feebaru ngaana bi ñuy nar a waxtaane tey jërëjëf docteur bu ci kanamee yéen bu ñu demee ci waxtaan ba xuus ci képp ku bëgg a bokk ci waxtaan mën ngaa woote ci 33 825 18 30 33 825 18 30 wala 77 097 74 00 77 097 74 00 bu ngeen amee laaj wala boo contribution boo xamee ni si ñi ngeen koy def docteur Lalla Fall nuyu naa la bu baax encore di la remercier waat ci sa teewaay feebar bi nga xam ne si moom la ñu fas yéene waxtaane tey xam naa ni certainement dinañ ci ñëw sax xuus ci ba ci beneen feebar aussi yoo xamee ne si mën na xëy na mu méngoog moom muy feebar bi nga xam ne si moom lañ naan la lèpre ci olof yi naan ko ngaana mu nekk feebar boo xamee ne si ñaari ci say sidit lay tàmbalee daanaka te day dem ba nga xamee ne si day génn ci say cër te ñaari bu génnee ci say cër yenn say sax dina dem ba jural la li nga xamee ne si moo nekk yenn handicap wala bokk nga egg ci liñ naan amputation maanaam say cër am yoo xamee ne si daf ci wàññeeku tey ji jàngoro jooju boo ñu ko doon présenté mooy lan d'abord lan moo koy indi ak naka lay manifesté woo ci yaramu doomu aadama. jërëjëf Adjaratou Awa donc feebaru ngaana ñu tuddee lèpre ci français def nga historique bi léegi nekkoon na feebar boo xamante ne solo noon na askan bi yëpp mu nekk Sénégal Afrique et partout dans le monde mu nekk feebar bu yàgg feebar boo xamante ne mi ngi existé depuis ci temps yonent bi et malheureusement aujourd'hui ba tey ñi ngi waxu ngaana peut-être que ñiy déglu sax dina leen xaw a jaaxal parce que dañuy fàtte feebar bi mais feebar la boo xamante ne malheureusement ñi ngi koy gis benn ci askan wi Sénégal nag avant les indépendances prévalence bi dafa bëri woon moom moo taxoon képp koo xamante ne amoon nga feebar bi parce que da doon wàlle day wàlle sax feebar bi ñi ko am pour ñu bañ a wàll le reste de la communauté dañ leen daan isolé
ci léproseries yooyu. Léproseries yooyu nag ñoo dem ba changer tour nekk ay villages de reclassement social. bi ñu commencé ba proclamer l'élimination. Élimination mooy maanaam boo jëlee 10 000 habitants kenn moo ko ciy am donc élimination ne veut pas dire éradication. C'est pas 0 cas. Sénégal nag ñu ngi toll ci élimination. donc boo jëlee 10 000 habitants kenn moo ko ciy am. bu ñu xaymaa par rapport ak chiffres yi ñuy am. looloo tax nag léproseries yooyu ñu éliminer ko en tant que léproserie mu tudd léegi village de reclassement social. nit ñi di fa nekk maanaam ñi yoroon feebar bi nekk fa ak seen i njaboot te seen njaboot duñ ko am. ndax nekkul lu ñuy doonante. mais feebar la boo xam ne dañ koy wàllante. bu ko sa waajur amee daf la ko wàll. nga am ko mais nekkul loo xamante day nekk ci di topp ndono noonu. donc feebar bi mi ngi manifester ci der bi ak ci sidit yi manifestation yi ñaar yooyu la. si der bi day nekk heure lay nekk du xasan du metti tache bi boo ko dompatee doo ko yëg bu baax yëg-yëg bi doo ko yëg bu baax boo ñaqee heure lay def bu nekk sa yaram heure lay def bu leer du metti waaw du metti du xasan voilà day leer nga di ko gis nii tache boo xam ne du xasan du metti mën na nekk nag loo mën a gis bu dee ci partie visible yi la wala mu nekk ci partie yoo xamante ne peut-être doo ko gaaw a gis voilà du xasan du metti te boo ko laalee doo ko gaaw a yëg boo ñaqee côté boobu du ñaq donc day am sécheresse côté boobu noonu donc noonu lay manifesté wu bu demee ba feebar bi di évoluer tâche yi mën na doon benn di def ñaar di yokk ba nekk ay tâche yu bari di wër yaram bi mën na nekk aussi ay picc yoo xamante ne day feeñ fépp aussi mais surtout day feeñ ci nopp yi dañuy gis picc yi dafay mel nopp yi dafay mel lu am genre picc dañuy wax papule ou nodule ci tubaab picc yooyu du xasan du metti tamit nit ki da koy am rek lu nekk dina ko jël du dem tant que jëlu traitement bi faj feebar bi du dem noonu lay loolu mooy les manifestations cutanées mooy manifestation ci der bi donc loolu aussi vraiment mu nekk loo xamante ne agent de santé yi war nañ leen mën a former ci ñu mën a teel a xàmmee manifestation yooyu nga xamante ne soxlawul analyse soxlawul leneen dudul nga gis xam ne ne lii suspect na de lèpre nga def say test de sensibilité maanaam nga xool nga jël sa benn aiguille wala sa benn crayon nga laal nit ki du gaaw a yëg nga suspecté feebar bi loolu mooy manifestation ci der bi beneen manifestation moom mooy ci sidit yi surtout ci siditu loxo yi tànk yi ak bët yi donc lu muy manifester ci sidit yi day def genre nagam-nagam wala loxo bi di metti boo téyee dara doole bi wàññeeku wala yëg-yëg bi wàññeeku des fois ndeysaan femmes yi dañuy ñëw jékki-jékki rek seen loxo yi futt mënu ma dama jékki-jékki sama loxo futt ma ne ko loxo bu jékki-jékki rek futt amul danga lakk bi nag yëgoo ko boo demee ba toog ci ngay gis ne lakk nga xam nga lakk-lakk bu bees du futt boo demee ba toog lay def futt bu def genre flicten noonu lay def nag jékki-jékki ñu am ay futt wala seen tànk yi di am ay dagg-dagg ay góom su fekkee dëgg nañ leen lu leen gaañ te yëguñu ko wala jékki-jékki seen dàll yi simeeku te yëguñu ko donc ci sidit bi noonu lay manifester mën day commencer par ay li ñu naan ay paresthésie muy am ay nagam-nagam jékki-jékki loxo bi mel ni luy wàññi lu doole bi di wàññeeku boo téyee dara doo ko mën a ngëpp bu baax ak yëg-yëg bi di wàññeeku waaw mais déficit yooyu ñu ngi koy am vraiment bu fekkee maladie baa ngi progresser léegi nit ki nag mën na njëkk a am ay signes ci der bi comme mën na njëkk a am ay signes ci sidit yi donc lu ci bëri nag ci sidit yi lay commencé def genre nagam-nagam boobu rek bu demee ba yàgg mu commencé def benn heure bi di yaatu di yokku comme heure bi mën na nekk benn heure rek parce que gis nañ ay malades yoo xam ne benn heure rek la ñuy am ay ati mu nekk seen yaram waaw te du xasan du def dara te du xasan du metti du def dara est-ce que du loolu sax moo tax du ñu déplacé wu dem kër docteur looloo tax na du ñu déplacé wu wala des fois sax dañuy dem kër docteur day gis ko xam da ci am heure mu dem kër docteur wër fu nekk mais docteur ba mu dem seeti du xàmmee feebar bi waaw bu ko defee nag muy joxe ay paccal di joxe ay piqûre lu ne mu di ci dugg affaire bi du dem kooku day dem ba découragé dem ci garab olof yi ba sonn bu ko yàlla dimbalee mu taseeg un dermatologue parce que ñun aussi dañuy jàng toutes les maladies de la peau lépp luy feebaru der ñu ngi koy jàng te aussi ñi ngi koy jàngale aussi les étudiants en médecine pour ñu mën a xàmmee feebar bi et de plus en plus ñu ngi jot ay étudiants aussi ci service yi nga xamante dañuy faj façon feebar boobu donc loolu mooy problème bi
nit ki day mën na dem ci sax kër docteur mais docteur bi mën na bañ a gaaw a xàmmee. aussi feebar bi waaw. feebar bi aussi mais loolu docteur lu koy waral est-ce que du le fait que. xam nga feebar bi am na ay jamono dafa lawoon lool. ci Sénégal law ci àddina bi prévalence bi nekkoon lu bëri. jamono jooju ñi ko doon faj dinañ bëri mais aussi ñi ko doon jort xëy na dina bëri. mais comme ci dernière décennie yi dañu dem ba pratiquement xëy na mu disparaître ba. buñ ci dee gis par benn cas lay doon xëy na boo ko gisee ci benn dëkk bala nga koy gisati ak yooyu est-ce que loolu taxul ñi nga xamee ne si tey jii ñoo nekk parce que ñi gën a nekk en contact ak population yi mooy ICP yi. souvent ñoo leen di gën jege. soog a ñëw ci médecin chef de district wala yooyu est-ce que tey jii du ñooñu xamuñu ko wala boog xamuñu naka lay manifester woo mooy tax mbir mi di yéex a egsi ci yéen. effectivement parce que c'est une maladie oubliée. dañ ko fàtte carrément. c'est vrai que jamono bu njëkk. bëri woon na bëri boo xamante ne ku gis tache de loin di nga xool ndax lèpre la wala déet. mais léegi amatuñu réflexe boobu parce que feebar bi wàññeeku na. nit ñi xaw a bàyyi seen loxo ne feebar bi wàññeeku dafa mel ni aujourd'hui avec le palu rek. waaw donc c'est à peu près boo seetaatee xale yu ndaw yi sax xamuñu feebar bi. donc jeune génération bi xamuñu feebar bi. alors que bizarrement lèpre ñun li ñuy gis ci jamono yi xale yi lay dal. ñu ngi koy gën a gis ci xale yi. donc xale yi war nañ leen war les jeunes infirmiers. les jeunes médecins war nañu mën a tàggat ci xàmme feebar bi. parce que la maladie est là c'est vrai que c'est une maladie rare quand même. nekkul feebar bu am prévalence bu rëy. parce que ñu ngi ci 0,2 cas pour 1000 habitants donc loolu xam nga ne bëriwul. waaw bu ñu ko xaymaa ci nombre de cas matuñu 200. mais quand même chaque année ñi ngi am ay nouveaux cas. donc ça veut dire que doomu jàngoro baa ngi circuler ci communauté bi. donc loolu la feebar bi nag du ñëppay def lèpre. lèpre dafa laaj ay conditions yu bëri. il faut que nit ki am li ñu naan une immunité maanaam yaramam dafay nasax loolu. une immunité vraiment très faible pour mu mën a développer la lèpre. ñu ci bëri mën nañ rencontrer le bacille mais seen immunité dina xeex ak feebar bi ba duñu développer la maladie. bacille moom di koy joxe. waaw bacille de Hansen mooy doomu jàngoro biy joxe lèpre. donc nit ki mën na nekk en contact avec microbe bi. sans pour autant mu développer maladie parce que am na immunité am na maanaam organisme dina xeex. pour mën a xeex ak feebar bi ba nga xam ne am na ay soldats yu ko aar. am na ay soldats yu ko aar. voilà ba nga xam ne du mën a développer maladie bi. comme am na ñoo xamante ne seen immunité day xaw a faible. day loof. soldats yooyu nag du mën a xeex ak efficacement contre. bacille bi. bu ko defee ils vont développer la maladie. am na ñoo xamante ne nag forme yu ndaw la ñuy am ay quelques taches seen feebar du metti ñooñu ñoo gën a yomb a faj am ñoo xamante ne seen bos nag dafay évoluer bu baax. faj bi gën a jafe gën a gudd. donc situation boobu la. est-ce que aussi du le fait que ñu koy yeex a gis parce que xam nga ñaare nit ki feebar bu ko tëralul. généralement bu ko tëralul. empêché wu ko mu def dara rek ci ñun Sénégal ku ne xam ne dañuy daal di taye la dem bërëbu kër docteur est-ce que du loolu aussi mooy tax maladie bi mën a évoluer ba yegg benn stade. effectivement parce que loo xam ne du xasan du metti du la def bopp yu metti du la tëral. Tu te dis que nekkul lu grave ci der bi rek. voilà lu ci bëri nag feebaru der ñu ci bëri dañ koy xaw a négliger tuuti. mais nag de plus en plus ñu ngi gis ne nit ñi bu ñu amee dara dañuy ñëw parce que consultation dermato yi mi ngi gën a yokk. donc nit ñi gën a am conscience que der aussi dafa nekk organe bu am solo. boo xam ne aussi war nañ ko toppatoo lu ñu gis ci der bi lu inhabituel war nañ dem xooli lan la. parce que mën na nekk manifestation aussi beneen feebar boo xam ne mi ngi ci biir yaram bi donc c'est ça. d'accord kon daal mbokk yi boo leen dégloo yéen a ngi ci seen émission allo docteur tey jii ñu dalal docteur Lalla Fall moom nag dermatologue la maanaam mooy ñi nga xam ne ñooy saytu bépp jàngoro buy nekk ci deru yaram tey jii ñu nekk di waxtaan ci jàngoro boobu nga xam ne si moom lañ naan lèpre maanaam mu nekk ngaana ci wolof docteur léegi kon xam nañ ni nga xam ne si noonu lay feeñi ci yaram. maintenant naka lay wàllaate parce que wax nga ñaari forme yoo xam ne day feeñ ci yaram maanaam benn tache boo xamee ne si nee nga du metti du def dara boo ci jamee dara doo ko yëg en plus de cela bu yaram bi day ñaq sax côté boobu du ñaq am na boo xamee ne si day ñënn ci forme boo xamee ne si day def ay picc ci yaram bi te nee nga ci côté nopp yi
daanaka foofu lay ëppee te loolu aussi nee nga du metti doo ci yëg dara léegi lu mel noonu nag naka lay wàllantee ci biir askan wi parce que gis nañ ni ay jamono toog nañ ba gisatuñ ko woon fenn danga daan dem sax village de reclassement social bu Koutal moom laa ci gën a miin parce que dama nekkoon Kaolack mais dañ la naan ñii ay lépreux blanchis lañ maanaam dootuñu wàll kenn. léegi kon feebar boobu naka lay def bay wàllaate ba mën a law si askan bi. waaw feebar bi ni muy wàllantee c'est par voie aérienne lay wàllantee. maanaam nit ki nga xamante ne mi ngi yore feebar bi saa yuy nooyi wala di wax. basi yi dañuy génn ci gémmiñ bi di génn ci bakkan bi. doomu jàngoro yi dañuy génn ànd ak salive bi di génn. léegi kon daal comme sa xëstu tar si ni muy dalee noonu lay dalee. donc tax na ba lèpre mycobactériose la. mook tuberculose dañ naan c'est des sœurs jumelles. maanaam ay seex lañu. ñoom ñëpp ci même famille yu bactéries lañ bokk. fi même famille yu microbe lañu. donc seen mode de transmission seen wàllante même chose la. c'est par voie aérienne. moo tax nit ki ko am bu nekkee ci entourage am bu yàggee di nekk ak ay biir njabootam te fajuwul. mën na ko wàlle. njabootam mën na ko wàlle. léegi nag nit ki ko nekk ak moom di ko nooyi feebar bi aussi day dugg bu duggee aussi par voie aérienne lay duggee bu duggee doomu jàngoro bi day dem ci cër yépp mais li muy gën a sonal mooy sidit yi ak der bi. foofu lay dem commencé di def ay manifestation der bi li tax der bi di leer. dafay rey ay yenn cellules yu ñuy wax mélanocyte moom mooy tax ñu am pigment noir. yaram bu ñuul bi waaw moo tax am ñaar bu ñuul da day dem commencé di détruire cellules yooyu yaram bi di commencé leer. commencé di détruire nerf yu ndaw yi nekk ci der yi nga xam day tax ñuy yëg di am sensibilité. yooyu aussi da koy détruire. bu ko defee yëg-yëg bi wàññi yi tax nga xam ne bu la dara laalee nga xam ne dara daf ma laal et cetera. voilà di détruire aussi les glandes annexes yi nga xam ne day tax ñuy ñaq ak yooyu aussi da koy détruire mooy pores yi. bu ko defee doo ñaq noonu lay def. day dem aussi ci sidit yi nekk fa aussi di def ay inflammation ci sidit yi. ngay am ay paresthésie ay mel ni ay nagam-nagam. loolu ci évolution bi lay doon loolu ci évolution bi la waaw mais ci kii bi laa bëggoon xam ni nga xam ne noonu lay wàllaatee. li muy wàllante c'est par voie aérienne. waaw nit ki ko am nekk ci biir communauté bi te fajuwul parce que nit mën na ko am di faju faj moom bu ñu ko xasee ba commencé après wàllante dafay daal di day jafe. waaw 48 heures après la première prise parce que ñun bu ñu gisee malade rek. du ñu xaar analyse bu ñu ko xoolee cliniquement dañuy xam ne kii lèpre la. immédiatement ñu commencé traitement bi. bu xasee ba jël première prise na 48 heures après. kooku dootul wàllati. parce que garab yi. rey na genn wàllu microbe yépp ba nga xamante ne dootul mën a wàll kenn. kon li nga naan dafa mel ni ay sœurs jumelles moom ak tuberculose c'est la même chose. parce que moom itam une fois nga commencé jël sa traitement. absolument quelque temps après dootul wàll kenn. parce que c'est important parce que dafa am benn stigmatisation bu xaw a am. ki nga xamante ne am na ko ci biir famille am. même bu fekkee da jël traitement des fois nit ñi dañ leen di isolé. si dañ leen di daw. souvent te loolu jaru ko. parce que kooku mi ngi jël traitement am ki jara daw mooy ki nga xamante ne am na traitement am na feebar bi te traité wul normalement. wala ki nga xam ne am na ko te jotagul ci faj bi. donc ñooñu peut-être ñoom ñooy nekk à risque. voilà mais ku ci xas ba commencé traitement amatul benn problème. mais la contamination daal wàllante bi c'est par voie aérienne kese. voilà maanaam nit du dal nit ci yaramam mu dem ba yaram bi commencé di am ay góom ak yooyu mu laal la nga am. ko voilà c'est pas par le contact. du par laal et puis même wàllante bi sax nekkul lu gaaw tamit. tuberculose moo gën a gaaw wàlle que lèpre il faut nga nekk ak nit ki lu yàgg. dañ la notion de contact mooy nga dëkk ak nit ki au moins juróom-benn weer. donc ñun ñi nekk dans les hôpitaux di côtoyer malades yi. amuñu risque am ñu wàlluñu parce que contact bi dafa gàtt. du yàgg malade bu ñu ko gisee rek. dépister ko immédiatement dañ lay mettre sous traitement. peut-être bu yàggee ak yow ba yàgg ak yow 30 minutes dafay def. 1 heure de temps voilà ak yow c'est ça. tandis que bu dee wàll kon ci famille wam lay gën a gaawee. ci famille mi lay gën a gaawee parce que mën na am mi ngi toog ak ñoom. durée bu yàgg. wala supposons ay way dencante maanaam soxna bu ko am mën ko wàll borom këram. parce que li ñuy nekk day yàgg. wala yaay ju ko am mën ko wàll ay doomam et vice versa. c'est ça des fois nga gis dans une famille bu benn cas rek koy am koo xam ne feneen lañ ko wàllee. moom mu ñëw am nekk le seul cas dans la famille. alors que mi ngi nekk ak jabaram nekk ak ay doomam. dañ leen di suivre des années et des années mais kenn du ci am lèpre. donc kenn du ko développer. ça veut pas dire que kenn am na rek dina wàll automatiquement toute la famille. lèpre nag dafa nekk feebar bu xaw a doy waar parce que. buñ la ko wàllee signes yi du gaaw a génn aussi liñ naan période d'incubation.
kon période d'incubation bi dafa longue. dafa gudd mën na dem 5 ans 10 ans am na sax des périodes d'incubation de 30 ans ñun am nañ des cas yoo xamante ne ay mag ñoo koy am plus de 60 ans ñi ngi def sax benn gëstu ci loolu. ñoo xam dañuy xaar ba am 70 ans soog a def lèpre ñooñu il faut ñu xool ndax lèpre bi dañ ko contracté woon bi ñu nekkee xale bi ñu demee ba nekk mag seen immunité wàññeeku du fait de l'âge ndax at bi avancé. seen maanaam seen kii ñu mu commencé di manifesté wu. wala boog premier contact la bu leen dal ñu def feebar bi. donc incubation bi dafa xaw a gudd. 5 ans daal la ñuy wax en moyenne mën na nekk lu gën a ndaw loolu. mën na nekk aussi des années et des années. doomu jàngoro bi di nekk ci yow. nga maanaam juróomi at yi mën nga koy dund ak doomu jàngoro bi te du manifesté wu. te du manifesté wu fenn te di nga ko mën a wàlle. te di nga ko mën a wàlle. te mën na am sax mu ëpp ko mën na dem ba 10 15 ans. fukki at ak juróom c'est ça. mu nekk ci yow. mu nekk ci yow. peut-être yaa ngi noyyent ak nit mi ngi koy wàll. te boobu sax yëguloo ni parce que yow tëralu la defalagu la dara. defalu la dara te feeñul fenn ci yow. ci yow loolay affaire bi. mais période boobu du tee nga wàllaate ko. bu du tee parce que yaa ngi yore doomu jàngoro bi. donc mën nga ko wàlle. voilà bien que nag c'est le bacille de Hansen. Hansen waaw bacille de Koch tuberculose la waaw. donc bien que nag wàllante bi c'est très faible mais risque am na ci ba tey. moo tax dañuy bëgg dès que ñuy gis les signes rek ñu gaaw commencer traitement pour mën a interrompre ça. mais nekkul luy gaaw wàlle aussi nit ñi aussi buñ ci bañ am benn xel ñaar di alarmé wu. feebar boo xam ne c'est parfaitement maîtrisé. traitement yi mi ngi existé depuis 1982. parce que avant boobu benn traitement rek moo amoon. traitement boobu da nga ko daan jël ay ati at. te du tax nga am guérison totale. moo tax ñu naan tuddee les lépreux blanchis. waaw mooy lèpre nga xam ne nga def ay taches jékki tache bi dañ. wala wàññeeku. nga jël ko ay années ñu déclarer la comme lépreux blanchis. voilà mais aujourd'hui on déclare les lépreux guéris parce que dañuy jël seen traitement boo xamante ne organisation mondiale de la santé moom moo ko joxe. ñu koy joxe pendant 6 mois pour les formes yi nga xamante ne mooy forme yu ndaw yi. dina dem ba at pour forme yu xaw a évoluer dina dem aussi ba ñaari at pour ñi nga xam ne ay picc lañ def carrément ci seen yaram. ba pare jàpp ay sidit yu bëri. d'accord mbokk yéen a ngi déglu ba tey seen émission allo docteur ak docteur Lalla Fall nekk dermatologue ñuy waxtaane tey jii jàngoro ji nga xam ne moo nekk lèpre olof naan ko ngaano léegi wax nga ñu déjà ni nga xamee ne si noonu lay manifesté woo wax nga ñu ni muy wàllaatee maintenant jàngoro ji naka lay évoluer est-ce que mën nañu dem ba am ci forme yu grave su fekkee borom fajuwul fi muy tàmbalee ci li nga xam ne si moo nekk heure yi wala mu nekk picc yi wala boog période bi nga xam ne si doomu jàngoro bi mi ngi nekk ci sa yaram mais évolué wul kiiwul feeñul fenn nga nekk di ci mën a wàllaate wala dara ba keroog muy dem ci étape terminale bi naka lay demee nan la évolution jàngoro ji di demee. effectivement donc mu nekk évolution bu xaw a doy waar parce que feebar bi day jàpp sidit yi. bu jàppee sidit yi dafay néewal doole loxo yi wala tànk yi. nit ki du mën a téye bu baax mu dem ba loxo yi commencé di banku. di def ay paralysie parce que ay muscle la def ay paralysie dem ba loxo yi commencé di banku. nit ki aussi du ci am yëg-yëg bu ko defee mën na def ay gaañu lu bëri te bu yàggee mën na def ay plaies. yoo xam ne mën na laal yax bi def ay ostéite te loolu aussi mën na évoluer vers des mutilations nga jékki-jékki rek sa baaraam yi ngay perte say baaraam ak yooyu. nit ki ci loxo yi comme ci tànk yi c'est la même chose. voilà mën na def ay paralysie nit ki doxam muy mel ni kuy soox. wala bokk mu def ay góom yi jàpp yax bi. parce que loolu lañ ciy craindre def ay ostéite malheureusement évoluer vers des mutilations. mutilation mooy cër yi di wàññeeku waaw. donc vraiment ça c'est le stade ultime. ci bët yi aussi parce que lèpre aussi day jàpp bët yi. waaw moom laa bëggoon laaj parce que dama gis souvent ñi nga xam ne dañu toll ci étape boobu nga xam ne si dañu leen di mutiler. dañuy am mutilation souvent da ngay gis ne seen bët yi day xonq. tout le temps day sotti ay ndox. voilà et cetera bët yi day xonq. di sotti ay ndox gis-gis bi di wàññeeku. mu dem ba ñu am li ñu naan lagophtalmie seen bët yi du mën a tëju. parce que paupières yi aussi. ay muscles la dañuy paralyser. bu ko defee xam nga dañuy xëccu carrément. voilà dañuy xëccu. xam nga sa bët boo amee lu lay benn kii projectile lu lay bëgg a gaañ da ngay gëmm pour mën a protéger wu mais ñoom du ñu am loolu. bu ko defee dañuy am ay traumatismes yu bari ay blessures ay gaañu ci seen bët yi loolu nag bu yàggee day indi silmaxa.
parce que la lèpre aussi mën na évoluer. ba dem ci cécité. Malheureusement. moo tax nag le plus souvent ñun suñu cas de lèpre yi ñuy suivre yëpp. systématiquement dañ leen di envoyé ci ophtalmologue bi. dañ leen di envoyé kooku def examen xool yan atteinte la am. bu fekkee amul benn atteinte ñu surveiller. bu fekkee am na ay atteinte aussi mu def suivi ci ophtalmo bi. donc feebar la donc buy feeñ ci der mais finalement dafa bëri bu demee ba évoluer dafay bëri ay manifestation waaw. manifestation yi mën na dem ba ci cëru nit ki mën na des ba ci rein yi mën na dem ba ci cœur yi loolu yëpp dafa am yeneen complication aussi yu ci laxasu dañ naan les réactions inflammatoires yoo xam ne ciy laxasu yooyu mën na aussi des complications ci yeneen organes yi donc feebar la boo xam ne vraiment ñu teel koo gis teel ko faj mooy li gën d'accord kon daal mën nañ ne déjà bu feebar bi amee dina am ay jéego yoo xam ne si moom lay dox pour gën di évoluer maintenant su évoluer ba egg ci yenn étapes yi mën na dem ba jur liñ naan complication maanaam am yeneen yoo xam ne xëy na sax à l'origine feebar bi indiwu ko woon mais évolution bu feebar bi évoluer moom moo tax mu c'est ça absolument dafa am lépp am les complications te complication bu commencé rek complication boobu day évoluer day mel ni beneen feebar rek maanaam complication bu ci door rek day jur beneen jàngoro day juraat beneen jàngoro loo gën a bëri complication mu gën a compliqué d'accord te feebar bi nag ñu ngi koy gis ñu ci bëri ci ñi néew doole c'est une maladie de la pauvreté ku ci néew doole nga am ay complications yooyu aussi laaj yeneen soins yeneen traitement dafay gën a métti parce que malheureusement traitement bi nga xamante ne moom la ñuy joxe mu gratuit mooy traitement feebar bi mooy antibiotique yi mais lu weesu loolu lu ci bëri malheureusement malade bi moo koy jëlal boppam en charge te bu néewee doole rek c'est ça programme bi nag am na programme national boo xamante ne mi ngi au ministère de la santé di ci liggéey nag lu bëri malgré que moyens aussi bëriwul moyens financiers et tout que bëriwul léegi nag moo am dotation médicaments li ñu naan des médicaments adjuvants yeneen médicaments des complications mais malheureusement bëriwul pour mën a couvrir tous les besoins des malades nee nga malade yi barewuñu ci Sénégal prise en charge bi nee nga yàgg na parce que am na ñoo xamee ni si ay 6 mois mën nañ ko traité wu ñii 1 an ñii 2 ans loolu moom c'est pas évident ndax du leen di dal ngeen am benn malade topp di ko suivre jékki ba si yàgg xëy na mu am tan wala dara rek daal di dem li ñu naan porté disparu ci souvent ci seen jargon bi on a des pertes de vue dañuy am ay perte de vue mais quand même dañuy liggéey bu bëri ak assistance sociale mais aussi il y a une association nationale parce que ñi feebar yi nga xam ne jot nañ feebar bi ba wér dañu créer benn association boo xamante ne ñoom aussi dañuy jàppale ci perte de vue yooyu di waxtaan ak malade yi di leen ñaax aussi ci ñu suivre seen traitement bi dafa gudd te observance moom ku ci nekk xam na ne c'est pas évident ngay jël garab tous les jours lu mat benn at ñaari at loolu yombul mais ñun chaque fois bu ñu ñëwee consultation dañ leen di gën a conseiller di leen wax ñu góorgóorlu ci jël seen traitement parce que noonu rek la mën a def pour mën a tàqali ko feebar bi bañ ko wàlle te bañ a am traitement bi aussi xëy na yombul parce que ay juróom benn weer at ba ñaari at mais defe naa ne nag dara gënul wér-gi-yaram absolument waaw lu jàngoro ji metti wala boog lu traitement bi yàgg finalité bi mooy nit ki wér c'est ça defe naa nag wér moom lu ko waay jënde jar na ko wér moom moo gën lu nekk waaw am na ñoo xam ne nag malheureusement dañ leen di wax mais duñu gëm feebar bi maanaam duñ ko accepter feebar bi ñooñu dañuy jël ay 1 mois 2 mois des fois dem moo tax ñooñu dañ leen di wër dañuy jël tous les contacts ku ci ñëw sa numéro téléphone waa kër dañuy jël contact yépp nga jaar ci assistance sociale bi ko aussi defaat enquête bu ñu toogee benn rendez-vous gisuñu la rek ñu commencé la wër xool foo nekk waxtaan ak yow et tout des fois ñu voyage dem feneen des fois duñu wax sax ak seen famille ne am nañ feebar bi duñ ko partager donc loolu yëpp aussi dañuy jànkonte ak difficulté yooyu. waaw du est-ce que nag le fait que ñu bañ ko partager du stigmatisation bi leen nit ñi di def moo tax parce que souvent nit ki aussi xam nga bu amee jàngoroom am jàngoro rek déjà dafa nekk naqar ci xol ak feebar bu mu mënti doon bopp bu lay metti dong déjà da ngay naqari deret waxuma laa nga am jàngoro boo xam ne dañ la ne faj bi du doon ci ñaari weer du doon ñetti weer mais mën na tàmbalee juróom-benn weer ba jàpp ñaari at non seulement yow yaa ngi dund ak feebar boobu ak stress bi la feebar bi di jural nga nekk nag ci famille boo xamee ne si tam yenn saa yi nit ñi dañ lay daw wala boog ñu lay làqatu tuuti xam nga loolu aussi c'est exactement ça loolu moo am est-ce que du loolu moo tax ñu bare di wéy ak seen jàngoro di ko nëbb
dañ koy nëbb. malheureusement dañ koy nëbb duñu partager ak seen borom kër yi wala ak seen famille. dañ koy nëbb malheureusement. mbokk yéen a ngi déglu ba tey seen émission Allo Docteur 19h teg 35 minutes fii ci suñu studio ñoo ngi ak docteur Lalla Fall dermatologue tey ji nag ñuy waxtaanee jàngoro ji nga xamee ne si moom moo nekk feebaru ngaana léegi ñooñu nga xam ne yéen a ngi leen di faj ñu réunir en association ndax mën nañu xam ci prise en charge bi association bi naka lañ leen ci jàppale parce que sànq nee nga lépp loo xam ne si aju na ci antibiotiques yi ak yooyu dafa am benn programme boo xam ne si nguuru Sénégal moom la teg pour di ko saytu mais complications yi bu dikkee foofu lay daal di poser problème surtout que nee nga dafa nekk jàngoro joo xamee ni si dafa yeb ñi nga xam ne dañu néew doole. léegi nag bu fekkee ne déjà yu mel noonu egg nañ ci ay complications ak yooyu est-ce que ñooñu am nañ assistance boo xam ne mën nañ ci compter pour seen faj gën a kii. donc effectivement association boobu dañuy def assistance vraiment sur le plan psychosocial. maanaam dem ci seen kër yi di waxtaan ak famille bi di waxtaan ak malade bi ci jëm boppam ñoom nga xamante ne c'est des anciens malades yu ñu traité ba pare guéri ñu gën a dalal seen xel parce que des fois boo ci nekkee da ngay yaakaar doo mës a wér. donc ñoom dañ naan man faju naa wér naa maa ngi ni dem di doxi sama soxla. donc dañ leen di delloo si donc loolu yëpp loolu dañ leen encouragé loolu daf leen di encouragé waaw may leen espoir. bu dee aussi nit koo xamante ci famille am dañ ko daan xas di ko isolé ak yooyu dina dem waxtaan ak famille bi di leen kii feebar la boo xamante ne dañ koy faj mu wér. il faut que yéen aussi ngeen jàppale ko ci traitement parce que aspect social boobu dafa am solo ci prise en charge. voilà bu ci demul nit ki mën na naan garabam di am ay stress. te stress bi aussi dafay déclencher yenn réaction inflammatoire dafa am yenn réaction yoo xamante ne yu xaw a doy waar. ci lèpre yoo xam ne stress bi ak xalaat yu bëri. yooyu aussi da koy indi. donc vraiment association bi dañuy aider ci loolu ci perte de vue yi nga xam ne duñu respecter seen traitement bu ñu ñëwee tey bàyyi suba ñooñu aussi dañuy aider ci côté boobu. voilà maintenant ci traitement boobu ngay wax bu ko nit ki interrompre ba pare reprendre ko est-ce que du ko jural dara. alors interruption yu bëri yooyu baaxul. li gën moom mooy nit ki suivre son traitement mais am na ay interruption yoo xam ne mën nañ ko tolérer. mais li gën nag mooy vraiment nit ki jël régulièrement maanaam bés bu nekk mu jël ay traitement bi naka la demee ay comprimés la yu ñuy joxe wala lu mu doon ay comprimés la yu ñuy joxe 3 antibiotiques la. am na ci boo xamante ne da nga koy jël chaque mois comme pour tuberculose. da nga koy jël nit ki ci kanamu prestataire bi. agent de santé bi moom da nga koy jël mu jox la benn plaquette boo xam ne da ngay dem sa kër di ko jël tous les jours. day ànd ak benn carte de traitement léegi yow saa yoo ñëw di jël sa plaquette da ngay indaale sa carte ñu bindal la nombre de prise bi joxaat la beneen plaquette. donc ay comprimés yoo xam ne ñuy avaler. xaw nañu am tuuti difficulté ci traitement yi par rapport aux enfants. parce que nag xale yi am na ay xale yu am lèpre xale yoo xam ne amaguñu 5 ans xam nga ñooñu duñu mën a avaler. justement ci laa bëggoon ñëw ak yow sax parce que sànq danga ma ne feebar bi léegi dafay dal ñi nga xam ne ñoo nekk ay xale. c'est ça waa léegi xale nag feebar bi dal la te fekk na yow nee nga kii bi. bacille de Hansen bi mën a nekk ci sa yaram ab diir bu yàgg te kenn du ko gis léegi ñu gis ne kon feebar bi mi ngi dal xale yi noonu naka la ko xale yi kon jëlee. alors xale yi ni ñu ko jëlee c'est la communauté nekkul loo xamante ne yaay da koy wàllu doomam par l'accouchement wala yooyu noonu c'est même mode de contamination la. c'est par voie aérienne. le plus souvent day nekk xale yoo xamante dañuy nekk ci benn village bu xaw a endémique. boo xam amoon ay anciens malades yooyu dafay am village de reclassement yi aussi. bon c'est vrai qu'aujourd'hui il y a de moins en moins ay nouveaux cas ci village de reclassement yi. même hors village ñi nga xam ne ñi ngi nekk dans Dakar ci département yëpp wala ci région yi. xale bu nekk ci zone endémique boo xam ne foofu am nañu ko fa am. mais xale boobu mën na ko jël foofu mën na développer les signes 1 an après le contact comme mën na développer les signes 5 ans après. voilà mais vraiment on a eu des enfants ñun am nañ cas boo xam ne 1 an et demi la ci maamam la ko jëlee maamam la njëkk a dépisté maamam am forme boo xam ne c'était ay picc yu rëy la amoon. donc vraiment mu nekk des formes yoo xam ne fu ñu ko gis war nañ dem dépister la famille. waaw ku ci nekk xam na maam ak sët. nu ñu mel. donc moom ci jëm boppam. ni ñu jege woo parce que souvent booy génn sax. da ngay ñëw dénk xale bi maamam. mu c'est ça fa la ci maam lay fanaan ak affaire yooyu donc. contact boobu bu xaw a étroit boobu. moo gën a favoriser ak yàgg. léegi nag kooku bi ñu ko dépisté dañoo xool moom ci jëm boppam moo ñu indil ay sëtam ne ma li ngeen ma expliqué ci manifestation yi de gis naa ko sama sët. effectivement bu ñu ñëwee xale bi gisoon nañ ko mais heureusement xale bi benn tâche rek la amoon ñu faj ko 6 mois
mu jeex mais comprimés yi amuñu woon sirop en fait. waaw. mais c'était compliqué parce que dañoo jël comprimés yi di ko écraser. donc ci def ndox ak di yooyu ci def ndox ak yooyu di ko jox. di ko jox xale bi. waaw am na ci benn kii boo xam ne rifampicine am na en sirop mais am na yoo xamante ne malheureusement amuñu ko en forme sirop. C'est vrai que bu ñu xoolee sur le plan mondial. Nombre de cas d'enfants yi am âgés de moins de 5 ans bëriwul. xam naa looloo tax ñoom ñu def juste les formes comprimées. Voilà mais je pense que war nañ xalaat aussi di am des formes pédiatriques pour xale yu gën a ndaw a ndaw pour vraiment ñuy mën a am la chance de prendre les traitements correctement. D'accord docteur yéen ñi nga xamee naka jekk yéenay faj li nga xam ne si moom moo nekk feebaru ngaana di lèpre dañuy gis ne souvent traitement bi yéen a ngi koy def jagleel ku ñi nga xamee ne si ñoom la jàngoro bi dal. mais même su fekkee ne traitement bi yéen a ngi koy def ak ñoom am na yu bare yoo xamee ne si peut-être aussi mënu leen si yegg ak ñoom maanaam topp leen ba ci seen biir kër pour xam réellement ba xam ñi ngi jël garab gi wala jëluñu ko et cetera. garab gi naka la mel ndax dafa nekk loo xamee ne si nit ki mën na ko naan te du ci am benn problème ndax dafa nekk lu amer parce que souvent bu nekkee lu amer. pour nga faj ci xale dafay xaw a compliqué. souvent léegi yéen naka ngeen di def pour topp leen daal ba prise en charge bi nekk loo xamee lu yéwén lay doon. xanaa di leen gis au moins chaque mois pour ñi nga xamante ñi ngi dëkk Dakar malheureusement ñi dëkkul Dakar bu fekkee forme simple la ñu am. dañu leen di envoyé ci chargé de traitement yi nekk ci région parce que nag feebar bi du Dakar rek lañ koy faj ci toutes les régions du Sénégal am nañ ay nit ay infirmiers yoo xam ne dañu leen di formé. ñuy mën di joxe traitement yi wala ay médecins yu ñu formé ñu mën a jël en charge yenn complications yu xaw a yam yi. am ay dermatologues yu nekk ci région yi ñoom ñooy jël en charge ñoom ñooy référents yi pour jël en charge yenn complications yu xaw a am doole yi. donc ñoom dañuy waxtaan ak ñoom. c'est ce qu'on appelle l'éducation thérapeutique. dañuy waxtaan ak ñoom wax leen ne solo bi am ci jël say traitement pour mën a wér boo ko jëlul doo wér di nga wàll sa entourage te dina la indil ay complications. te ñoom gis nañ déformation yi am ci lèpre moo nekk feebar boo xam ne mën nga ko faj te doo am benn déformation nga wér sans séquelle ko mën a nekk feebar boo xamante ne buñ ko yéexee gis mën nañ faj feebar bi mais malheureusement mën na bàyyi ay séquelles. wala bu fekkee yow traitement bi toppoo ko nu mu waree mën na la defal ay séquelles yu xaw a doy waar. donc loolu lañ leen di wax rek jéem leen di encourager négociation la rek pour mu nit ki mën a jël parce que quand même c'est un problème de santé publique. parce que li loo xam ne mën na wàlle il faut que aussi ñu góorgóorlu ci maanaam ci waxtaan beeg topp leen di leen woo téléphone association bi moo aussi dañuy jàppale bu ñu gisee ne kii respecté wul seen rendez-vous. dañuy waxtaan ak association ñu mën a wax ak ñoom def descente seen kër wala waxtaan ak ñoom ba ñu mën ko xëccaat ci traitement bi. mais docteur yéen da ngeen dem ba xam nga réewum Sénégal ne nañ am na ay jamono bari na fi looloo waraloon village de reclassement yi. ñu dem ba nekk ci li ñu naan pré-élimination nee nga que cas yu bari yoo gis ay 10 000 cas nga wax wala 1000 cas. ñi ko ci am duñu bari. ñu toog ba fàtte woon ko c'était une maladie complètement oubliée nit ñi dañu dem ba fàtte ko léegi ñu jékki-jékki di gis ay cas isolés. loolu lan moo ko waral. parce que manque de vigilance la rek manque de vigilance la je pense que lèpre mosu fi wàññeeku na bu baax. mais setul carrément. est-ce que ñu doon faj demuñu ba naagu defee ne jeex na dootul ñëwati. waaw c'est ça xam nga nit ki boo demee ba am yenn résultats yu baax yi foofu nga war a gën a accentuer la surveillance conserver ak yi. waaw pour conserver gën a accentuer gën a forcer affaire yi pour mu mën a gën a dañ. parce que tey lu ñu gis mooy feebar bi ñu ngi koy gis ci xale yi mi ngi circuler te boo xoolee tranche d'âge bi ñuy njëkk a gis bi ñuy gën a gis ci ñi am feebar bi mooy ñi am 20-40 ans. léegi foofu la gën a bëree. ñi ngi gis aussi des enfants de moins de 15 ans donc ça veut dire que affaire baa ngi circuler ba tey jeexul woon carrément defoon nañ avancé yu rëy a rëy. waaw jéego yi am solo kay moom. waaw parce que ci monde bi on était à presque 8 millions ñu dem ba nekk à moins de 200 000 dans le monde. Sénégal ñu jóge ci ay presque 1000 cas ñu dem ba ci ay presque ay 100 cas. donc loolu mais y a toujours des cas. benn cas boobu bu leen fàtte mën na wàll ñeneen. waaw mën na jur leneen. donc ñooñu il faut ñu topp leen. là actuellement cas bu ñu gis war nañ la topp dem sa famille xool yeneen cas yi xool famille bi daal je veux dire. ndax amul beneen entourage bi ba xam amul kenn waaw parce que mën na fa am. mën na fa am vaccin nag amul y a pas de vaccin.
mais est-ce que nit ñi nañ accepter collaborer par exemple nit ki ñëw nga déceler ko xam ne moom am na feebar bi. xam nga sànq nee nga mère boobu moom dafa dem indi ay sëtam. mais am na ñoo xamee ni si bu ñu ko amee est-ce que dinañ nangoo dellu ci seen famille wax leen ni loolu lañ am. am na ñoo xam ne malheureusement duñ ko waxee. mais ñun toujours dañuy joxe information au malade ne ko am nga feebar bi mën na wàlle. commencé nga traitement bi boo ko commencé tey fii ak 48 heures wàllante bi day daal di jeex. day jeex mais avant le traitement mënoon nga ko wàll. léegi nag bàyyi sa xel ci sa famille ci sa njaboot ku ci am heure wala tache wala picc wala ku ci am ay nagam loxo yi di metteeg yooyu. indi ko ñu xool ko ndax du feebar bi. ndax buñ ko teelee gis traitement bi day gën a yomb. donc information boobu toujours dinañ ko jox malade bi. kooku nag day bàyyi xel man saa yu ñëwee damaa ko ndax yaa ngi bàyyi xel njaboot gi mënu la waaw. ndax partagé nga mënu la déedéet. xam nga kooku aussi da ngay négocier rek. pour mu mën a waxtaan ak koo xamante ne bu ko waxee du ko weer. wala dina ko jàppale ci feebaram. des fois nag day nekk ay nit yoo xam duñu wax dara dinañ faju ba wér ay benn at ñaari at di dem di ñëw. mais duñu mës a wax seen famille que am nañ feebar bi. gis naa jigéen boo xamante ne jëkkëram musul xam ne dafa am feebar bi te faju na ba wér. donc loolu yëpp dafay am ñun aussi mënuñu tëb di dem comme du wàllante ci ay sëy ak yooyu noonu. mënuñu dem si jëkkër ji naan ko lii ak laa. donc jabar ji rek la ñuy mën a wax mu partager mais bu fekkee dafa décider de ne pas partager. loolu aussi ñun duñ ci mën dara. da ngeen di respecter li nga dañuy xam ne moo nekk ci respecter sa volonté. ne ko rek kon jëlal say traitement correctement. nga mën a wér ci tàggali ko. parce que une fois nga koy jël déjà dootoo wàlle mais na nga xool li nga xam ne moo la wër ba xam. moo la wër c'est ça. d'accord ñu dem seeti service commercial ak Assane Thioune soog a dellu siwaat ci émission bi ak docteur. Pasti Valda raxul dara dàkkande kese lañ ko defaree produit Valda yi mën ngeen ko am suñuy boutique Valda yi wala ngeen woote ci numéro 77 219 98 45 wala ngeen dem ci www.boutiquevalda.com Valda Afrique moo leen di may seen émission Allo Docteur. jërëjëf Assane Thioune jërëjëf mbokk yi nga xamee si yéen a ngi déglu ku jël nag liñ naan le train en marche ñoo ngi ci seen émission Allo Docteur ak docteur Lalla Fall nekk dermatologue moom lañ doon laaj ci lu bari ci li nga xam ne si moom moo aju ci wàllu feebar bi nga xam ne si moom lañ naan lèpre te journée mondiale bi ñu di ko célébrer ñaar fukki fan ak juróom-benn ci weer bi ñuy séntu léegi nag ku mu neex mën nga ubbi ci antenne bi mën nga. woote ci 33 825 18 30 wala 77 097 74 00 nga am laaj booy laaj docteur wala looy contribuer ci li nga xam ne si moom moo nekk émission bi 33 825 18 30 wala 77 097 74 00 nga participer ci émission bi en tout cas docteur ubbil na leen mi ngi leen di déglu par benn asalaamaaleykum. waaleykum salaam wa rahmatulah wa barakatuhu. ku baax naka la tur bi ak fay wootee. Mohamed Thiam. Malicounda. Sëriñ Mohamed na nga def waay. ça va di leen sant. ñoo ngi lay nuyu bu baax a baax a baax. maa ngi leen di fay. Malicounda Bambara. waaw Malicounda Bambara waaw. waaw dëkku Papis Konaté. dëkku Papis Konaté. waaw nuyu ma ko. incha allah dina ko dégg xam naa ni. mi ngi lay dégg. voilà di gërëm Sud FM. Ordre national des médecins ak Val d'Afrique. waaw di nuyu sa invité boobu Lalla Fall. docteur Lalla. docteur waaw ñëwoon na fa temps yi passé rek yàgguloon problème mu xeesal yi dafa na. problème mu xeesal keneen la ñu yebaloon mu ñëw. waaw docteur Astou Diouf Kébé moo ñëwoon. d'accord mais Lalla Fall miin naa ko. waaw ñëwoon na fi yàggul dara ak Marie waaw yàggul. waaw di ko nuyu di ko sant. di ñaan yàlla xam-xamam doole bu baax a baax. li ñu exposé leer na trop. amiin amiin yaa rabbal aalamiin amiin. waaw yàlla taxawu leen di nuyu tous les auditeurs. ñoom Ibou Ngone Mbengue. ak sama xarit El Hadj Touré dinaa ko dégg nag El Hadj Touré dinaa ko dégg xaw ma nag lu tax waaye maa ngi koy nuyu. waaw di nuyu tous les auditeurs. waaw di wax docteur. ñun bon peut-être lu mu wax ni lépp dafa wàññeeku moo tax ci communication bi wàññeeku parce que ñun ba ñuy xale. dañuy def 5e secondaire. ci amoon nañu ay brochures yi ñu doon may. waaw bon yu fondation Raoul Folero. man foofu la xamee Raoul Folero sax dafa créé une fondation boo xam ne il a beaucoup travaillé sur la lèpre en Afrique. ay brochures yu ndaw la woon. mais
dañ ko doon passé de classe bi di ko lire kii ñëpp comprendre lu bari yooyu kenn gisatu ko te yooyu yëpp mën na jouer ci prévention bi daal waaw te tamit nee na tamit problème prévention nee na kii bi amul vaccin je me pose la question lu tax amul vaccin peut-être que lu kii bi wàññeeku ci monde bi moo tax parce que les industries pharmaceutiques tamit ñoom intérêt rek la ñu xool moo tax mais suñ ko boole woon ci programme de vaccination yi dafa naa dina baax trop loolu daal laa koy laaj waaw est-ce que buñ ko boole woon ci programme vaccination ci waaw su amoon vaccin mais comme vaccin bi amul tamit bon xam nga lu ñuy def xale yi muy wax ni tamit comme xale daf leen dal comme c'est une maladie opportuniste mooy koo xam ne ku néew doole rek lay dal comme xale yi tamit dañoo néew doole moo tax mu leen di teel a dal seen kii du dem ay 5 ans 6 ans wala 10 ans 15 ans parce que dañoo néew doole bu duggee ci ñoom rek tuuti rek ñu kii leen waaw du wax maladie nañu fagaru comme ci maladie boo xam ne soo ko sàgganee mu indi séquelle parce que mooy rare maladie boo xam ne séquelle lu ñuy def yow beneen maladie du ko def ba ñu tuddee woon ko une maladie honteuse parce que ni muy yàqee sa bët yàq dagg sa bakken sa baaraam yi dem sa kii yéen beneen maladie du ko def kon ku ñu dem ba gisale ko si moto bi na góorgóorlu faju wax ko njabootam ñëpp mën a faju di leen sant di leen gërëm di leen encouragé bu baax a baax jazakumullah xayran. d'accord jërëjëf Serigne Mohamed Thiam moom mi ngi wootee Malicounda mbokk yi bu ngeen bëggee bokk ci waxtaan bi mën ngeen a woote ci 33 825 18 30 33 825 18 30 asalaamaaleykum. waaleykum salaam. ku baax naka la tur bi ak fooy wootee. man maa ngi tudd Ismaïla Sarr maa ngi ci Wakam cité avion. Ismaïla Sarr. waaw. Wakam cité avion. maa ngi rafetlu émission bi. jërëjëf Sarr. chaque mardi moom émission bi bu nekkee daal maa ngi ci jàmm daal du ma raw jamais. yàlla na ko yàgg déglu bu baax a baax. amiin yàlla daal parce que li ngeen di wax ak ñun ni am na importance trop. parce que lu bëri des fois nit du ko xam. mais seen rajo bi dina gindi léegi ñun ñu bëree bëri. tey nag yéen a ngi ci benn feebar boo xam ne man maa ngi ci Wakaam mais Kaolack laa juddoo. waaw. ma seetlu ne dafa am ñetti feebar yoo xam ne dama ko seetloon temps yi ma nekkee Kaolack. allo waaw ñu ngi lay dégg sëñ Ismaïla. waaw muy feebaru kii bi ngeen wax ni ngaana. waaw ak tànk yu néew yi. ak guwaat. waaw ma remarqué loolu daal ñetti feebar yooyu en général daal ñu dëkk ci àll bi. ñoom la faral di gën di dal. et feebaru ngaana bi nag aussi boo gisee mu lawoon bu njëkk. bu ko nit amee say mbokk say mbokk propre mbokk ñoo lay njëkk a daw. ñoo lay njëkk a daw. donc da ngay dem ba da ngay isolé wu. dootoo am xarit doo am mbokk doo am dara ñoom ñoo lay njëkk a daw. est-ce que du loolu sax moo taxoon ñu leen di yóbbu ci village de reclassement yi. muy rek xam nga aussi dafa doonoon feebar boo xam ne dafa xaw a ruslu. yàlla ma yàlla baal ci li ma ko war a wax. ba moo tax ba boo ko amee da ngay isolé wu say mbokk la daw ñëpp a lay daw daal. léegi nag ma doon lay docteur lu tax loolu mu faral di am ci nga xam ne dañoo gën a néew doole. muy goitre muy tànk yu néew éléphanto xaw moom lañ koy wax. ak ngaana loolu laa doon laaj daal docteur daal lu tax loolu mu gën a law ci ñi nga xam ne daal ñoo gën a néew doole. lekkin bi la wala dëkkin bi la wala daal xamul daal moo tax daal. d'accord maa ngi rafetlu seen émission bu baax jërëjëf. jërëjëf. mbokk yéen a ngi déglu kon ba tey seen émission allo docteur fii ci Sud FM seen rajo 98.5 ci Ndakaaru ñu ngi dalal docteur Lalla Fall nekk dermatologue fii ci seen rajo allo asalaamaaleykum. waaleykum salaam. ku baax naka la tur bi ak fooy woote. waaleykum salaam. sant yàlla bu baax alhamdulilah. je m'appelle Nganda Gueye. waaw sëñ Nganda doo wàññi rajo bi. tubaab Peykou. doo wàññi rajo bi. ah kay xaaral tuuti waaw. waaw rajo bi. baax na. allo waaw maa ngi lay déglu. waaw man la maa ngi lay woowee tubaab Peykou. noo tudd. Nganda Gueye. Nganda Gueye. ancien village de reclassement social. waaw. parce que fii les anciens lettres. fi nañ leen njëkk indi ak les autres villages de reclassement social.
waaw. mais loolu lépp li ko waraloon. mun naa ne ñàkk a xam moo waraloon loolu yi am. bon ñu ngi félicité docteur Lal di ko encouragé di ko jaajëfal vraiment taxawaayam. jërëjëf. di ko masawu coono. te xam ni moom fi nga xamante ni tey fi la pajum lèpre toll woon. sensibilisation moo tax mu egg fii mu egg si tey. parce que nit ki buy dund ak lu mu xamul. ay bokkam mën nañoo fexe ba isolé ko mu jékki-jékki gerte disparaître. te ñu ëpp bari laa wax nii ñëw ci les villages de reclassement social bi ñu ñëw. dañoo gedd seen njaboot gedd seen famille. man fii laa juddoo. maanaam dañu dem daal làqutu ji bàyyi seen njaboot ak yëpp 63 ans ci ren. 63 ans. man sama papa fils de malade la bi muy gaañu mi ngi 125 ans. macha allah kon dëkk ak malade wala nga dëkk ak feebar bi taxul nga am feebar bi taxul sa fan gàtt nga am gàtt fan. mën naa ne ñu fi juddoo ñëpp ñu ci bëri. seen papa ak seen yaay yoroon nañ feebar bi. mais taxul benn yoon ñoom ñu am feebar bi. bari na tey ñuy liggéey ci feebar bi tey seen papa ak seen yaay yoroon nañ feebar bi. mais taxul ñu am feebar bi. dëgg la man nag damay lancer appel. non loolu kay am naa ci lu ma leer parce que xam nga dama daan dem Koutal. waaw dama daan dem régulièrement Koutal ak suñu benn partenaire bu ñu naan daaw. waaw moo tax gis naa ni te tey jii ñoom ñëpp seen njaboot ñoo màgg ba nekk fa te seen njaboot dara dalu leen. li ma lay xamal ni tey boo demoon tey daaw. DASW association d'Allemagne d'aide aux lépreux. da nga fa gis ay doom yoo xam ne ay doomi malade yoo xam ne ñoo gérer entreprise bi. kon feebar bi du taxul mu demee noonu. d'accord ñàkk xam képp la. ñàkk xam waaw. may lancer état du Sénégal ni nga xamante ni la les Français taxawee. ak les Allemands ci feebaru lèpre. ñoom war nañoo taxawee nu raw noonu ci feebaru lèpre ba nga xamante ni bii sensibilisation bi dañu gën parce que sensibilisation bi dara ëpp ko ci doole. bu sensibilisation bi dëgëree rek. nit ñi xam li xew rek dootuñu ko daw. te ñu ngi daal dootuñu am complexe danañ faju ji. te duñu nëbbatu waaw. maa ngi lay remercier bu baax a baax di la déglu attentivement. jërëjëf Guèye di la xamal ni am ngay partenaire nag yu bari ngir sa teey ak sa dal ak sa maturité. jërëjëf asalaamaaleykum wa rahmatulah ngeen baal waaw kay merci beaucoup. 98.5 mbokk yéen a ngi déglu seen émission allo docteur 77 097 74 00 wala 33 825 18 30 ngeen mën a jokkoo ak suñu invité docteur Lalla Fall nekk dermatologue tey jii ñuy waxtaanee jàngoro ji nga xam ne si moom la ñuy tuddee lèpre te journée mondiale bi sax ñu koy màggal ñaar fukki fan ak juróom-benn ci weer bii ñu nekk maanaam dans moins de 10 jours incha allah la ñu koy amal daanaka fi nga xam ne si moom moo nekk ci àddina bi wërngal këpp mais également ci réewum Sénégal bu ñu amul invité ñu continuer ak docteur fas yéene waxtaan ak moom ba tey Assane docteur am na wax bu am solo bu Ngana Gueye wax Touba Peykouk gannaaw bu mu la remercier pare sànq tàmbali nañ ko mais ba tey sorewuñ ci woon muy sensibilisation parce que chaque fois soo waxee rek da nga naan sensibilisation dafa nekk lu am solo kon ban rôle la ci am ci wàllu prise en charge bi sensibilisation. je pense que sensibilisation moom mooy le début dans la prise en charge et à la fin. mooy ndorte li mooy njeexital bi. mooy njeexital bi. sensibilisation moom fu mu amul. sunu liggéey day jafe. parce que nit ki aussi bu ñu ko sensibiliser wul du respecter son traitement mën na bañ a sax gëm feebar bi. mu yaakaar ne leneen ak leneen la. di nëbbatu wala famille yam di ko daw wala ñu di ko isolé. li sëñ bi wax Touba Peykouk dëgg la am ñoo xam bu ñu feebaree dañ leen di jël yóbbu leen. am na ñoo xamante ne sax ñoom bu ñu feebaree xam ne dañoo xat seen biir kër ñoom ñooy jël décision. dem seen yoon dem ci léproserie yi. man gis naa ñoo xamante ne malheureusement benn malade boo xam dañ ko amputé benn tànk beneen tànk bi aussi y avait des risques d'amputation parce que ñaari tànk yëpp la jël. bu mu demee famille bi mu ciy dund bu metti dafa mujj dem ci village de reclassement toog fa bu ñu demee nag gaa ñi fa nekk aussi ndeysaan. accepté ko waaw accueillir ko dalal ko. accueillir ko parce que am na ay pavillons yoo xamante ne tabax nañ ko fa di fa accueillir malades yi nga xamante ne ils ont été mais fu ñu toll nii loolu waratul am. te loolu yëpp manque de sensibilisation. tey booy toog di wax lèpre nit ñi dañ lay xool. nekk na maladie boo xam ne dañ ko ragal boo xam ne kenn bëggu ci wax alors que dañu war a communiquer sur cette maladie parce que dañ ko fàtte. comme mi ngi ñëw nag par benn par nànk-nànk. di ñëw war nañ gën a accentuer la sensibilisation. wax ne feebar la comme yeneen feebar yi la. feebar dañ koy dédramatiser
duñ ko garaawal feebar la boo xamante ne y a des médicaments boo ko jëlee mën nga wér loolu moom il faut que nit ñi xam ko. boo ko yéexee faj da lay indil complication même bu fekkee yéex nañ ko gis traité wu nga yéexaay boobu rek mën na indi yeneen complication comme ni ma la waxee sànq complication yooyu aussi mën jur leneen lu bokkul ak lèpre bi. donc vraiment sensibilisation boobu moom ñu ngi ciy lancé appel le programme national d'élimination de la lèpre. ñu mën a gën a def ay émissions gën a def communication sur la lèpre. nit ñi mën koo xam. parce que lu ñu fàtte aussi il faut nit ñi ñuy fàttali nit ki ne fàttali leen ko attention feebar baa ngi fii nekkul nag lu ne gàññe mais quand même mi ngi fii di réere que feeñ par benn xam nga feebar moom même bu newul gàññe même benn cas rek bu amee day constituer surtout buy wàllaate ak nu mu mënti demee rek day constituer problème de santé publique effectivement donc sensibilisation boobu mu wax moom c'est important sensibilisation war na jóge ci programme bi mu tëral benn programme de communication nga xamante ne sur tout le pays parce que aucune région n'est épargnée. dëkk bu ci nekk am na ay cas yoo xam ne ñu ngi koy gis chaque at. du dëkk yëpp nag région yëpp. waaw Dakar Thiès. parce que man je me rappelle en 2020 bi ñu nekkee fële. recensé woon nañ presque 18 cas yu bees yoo xamee ne si mi ngi amoon ci région de Kaolack. mais c'est ça. loolu la am na ku ne maladie bi ci àll bi la déedéet maladie bi ñu ngi koy gis ci biir dëkk yi. fépp ñu ngi koy gis région de Dakar. waaw donc kooku dafa laajte def ne Ismaïla Sarr la bu Wakam Cité Avion nee na moom Kaolack la màgge mais dafa gis feebar yi ñooy yi nga xamee ne si ñoom ñoo gën a ëpp ci ñi néew doole nee na nag pour lan muy dal ñi néew doole mu ni mooy la lèpre feebar bi ñu naan tànku ñey mooy bi nga xamee ne si sa cër dafay yokk ak li ñu naan goitre nee na souvent dafay gis ne ñi néew doole souvent ñoom lay dal maanaam ñi nga xamee ne si amuñu ak ñooñu daal ak xale yi nga xamee ne si dañu néew doole effectivement parce que dafa am ay facteurs de risque maladie xam nga maladie infectieuse boo gis dafa am ay facteurs de risque surtout que maladie yoo xam ne day wàllante ci par ay contact ay par voie aérienne bu fekkee condition d'habitat yi nit ñi lu ñu dëkkee ci promiscuité la amul accès à l'eau amul assainissement yooyu yëpp dafay nekk des facteurs de risque de développement des maladies infectieuses loolu la aussi pauvreté bi day tax doo am accès aux soins nit ki nga xamante ne amul moyen dem ci poste de santé lay yem du mën a dem dans les centres de santé wala dans les hôpitaux ñu mën a def les diagnostics et tout mën na yàgg dem sax ci poste de santé bi pour moom mi ngi faju bu demee ñu bindal ko garab et cetera te fekk na voilà c'est amagul ça traitement bi donc loolu yëpp c'est des facteurs pauvreté aussi day indi aussi li nga war a lekk mu nekk lekk bu sell bu am solo boo xam dina la gën a renforcer sa yaram sa système immunitaire loolu mën nga ko bañ a am donc tous ces facteurs moo tax ñuy gis feebar yi ñu koy gën a gis yi nga xamante ne seen loxo jotul seen gannaaw loolu la donc lèpre aussi dafa bokk ci li ñu naan MTN à manifestation cutanée MTN maladie tropicale négligée léegi dafa am yoo xam ne manifestation ci der bi la lèpre ci la bokk ay leishmaniose loolu yëpp dafa nekk ay mycétome moom ñu ngi koy gën a gis ci baykat yi donc dafa nekk ay feebar yoo xamante nit ñi dañ koo fàtte et je pense que aussi communication war na am ci loolu peut-être mën nañ bañ a isoler lèpre kese mais ñu dugal ko ci benn programme un peu plus élargi nga xam ne dañuy waxtaan ci feebar yi nga xamante ne vraiment comme ni ñu koy defee ci MTN yi parce que MTN yi 3 ans yëpp ñu ngi ciy communiquer bu baax a baax parce que MTN yi ñuy communiquer mooy MTN yi nga xam ne am na prophylaxie da ngay joxe ay antibiotiques ay déparasitants yooyu noonu nga bañ a am feebar bi mais feebar yi amul prévention prise en charge de cas la nga am cas bi nga faj ko teel ko gis teel ko faj mu wér sans séquelle donc il faut ñu góorgóorlu aussi ci formation bi ak ci sensibilisation bi d'ailleurs sax moom la Mohamed Thiam bu Malicounda Bambara moom la doon wax parce que nee na feebar bi amul déjà vaccin mais bu fekkoon ne am na vaccin nee na peut-être bu ñu ko boolee ci programme élargi de vaccination PEV bi dinañu mën a prévenir comme dafa am ay xale yu ndaw yu muy dal d'accord ci wàllum vaccin BCG xam nga maa la wax ne tuberculose ak lèpre dañu xaw a nekk ay sœurs jumelles et am na ay études yu wane ne xale yi nga xamante ne juddu nañ ñu vacciner leen BCG am vaccin bu correct nag def en intradermal réaction te dès la naissance lañ leen war a vacciner ñooñu dañuy am protection xale yooyu dañuy am protection dañuy am lu leen aar day am lu leen di aar ci lèpre bi donc loolu moom mu nekk un fait vaccin nag ñi ngi koy expérimenter parce que nag lèpre c'est vrai que ñun Sénégal day réer ak feeñ mais am na ci dëkk yoo xam ne da leen a sonal lu mel ni Inde lu mel ni Brésil te xam ne ñooñu ay dëkk yu am doole lañu ñooñu ñi ngi développer vraiment ay expérience yu bari pour mën a développer le vaccin
mais nekkul vaccin boo xamante ne expérimenté nañ ko fii c'est juste au stade expérimentation la. day ay expérience yu ñuy def nekkul stade boo xamante ne vaccin bu ñu mën a intégrer dans les programmes de vaccination et donner par exemple population peut-être duñu ko intégrer dans le PV de façon générale. Mais ci ñi nga xamante ne c'est des populations à risque. ñooñu peut-être ñu mën leen maanaam yenn zone endémique yi ñu mën leen a def vaccin bi. mais daal li gën a kii daal fagaru bi gën a wóor daal mooy teel a xàmmee feebar bi boo ko fajee da ngay stopper la maladie. stopper feebar bi stopper aussi risque de transmission. dikkaatal kon ci signes yi comme ça nit ñi mën ko teel a. alors signes yi si der bi duñ ci tàyyi di ko wax. tache la. waaw heure boo xam ne du xasan du metti te heure bi day clair. te heure bi day clair. boo xoolee loo ñaq-ñaq foofu day wow. te boo ko dompetee doo ko gaaw a yëg. mën na nekk heure bu ndaw ko mën na nekk heure bu yaatu mën na feeñ fu ne nag. fu feeñ ak fu làqu. wala mu def picc boo xam ne du xasan du metti di nekk sa yaram boo laalee naamee sa nopp mu mel ni lu xaw a dëgër tuuti. mu def ay picc ci nopp yi noonu lay feeñ. des fois ngay am ay nagam ci loxo yi. ak ci picc yi aussi duñu metti. ma ne picc yi aussi duñu metti pour nit ñi xam ko waaw. des fois nga yóbbu ko hôpital ñu bindal la ay Bactrim bindal la ay kii te fekk du loolu. donc affaire bi daal. parce que day fekk tam accéder woo ci ci dermato bi. dafa war a am sensibilisation. ci communauté ñu teel a mën a xam feebar bi. xam ne feebar la comme palu comme tuberculose. comme leneen ak leneen. man amoon naa benn patient bu ñëw dafa dégloon benn émission bu ma defoon fii sur la même maladie. muy wax tache claire bu ñëw bu mu ñëwee ma ne ko lii de du lèpre sëñ bi lii jip la. jip waaw mais bi ma ko waxee jip. daf ma ñaanal ne ma maa ngi lay sant bu ndax dama ragaloo de lèpre la mais ne ko mais jib moo gën a garaaw lèpre parce que jib du wér mënuñu ko faj. xamuñu lu koy indi mais lèpre maladie la boo xam ne dañ koy faj parce que xam na lu koy indi te day faj dafay wér. pour te dire que nit ñi léegi lu ñu ragalee feebar bi. ak fi ñu ko yóbbu. je pense que lu mu meloon bu njëkk bi melatu ko léegi. léegi c'est des jeunes yoo xamante ne actifs di dem di liggéey di ñëw. ñoom ñooy am feebar bi. di faju di wér. des fois seen famille kenn du ko ci xam. te bu njëkk ba xëy na ni garab gi manqué woon wala boog ni nga xamee ne si. efficacité garab yi efficacité bi parce que léegi science bi ni mu développé. fekk na bu njëkk ba benn traitement benn garab rek la woon muy Dapsone. nit ñi di ko jël ay at léegi 3 antibiotiques yoo xam ne da nga koy jël après 48 heures mu rey genn wàllu doomu jàngoro yi. donc vraiment ñu am beaucoup d'avancées par rapport au traitement. Sensibilisation maa nga c'est vrai que y a eu beaucoup d'ONG yu liggéey fii. man fi may liggéey ci la bokk muy Hors de Malte. ñu nekk ci biir Fann. ñu ngi fi depuis plus de 50 ans di góorgóorlu ci lutter maanaam ci xeex feebar bi. ONG DHW bi ñuy wax ONG daaw nga xam ne soriw leen mi ngi fii rek. ñoom aussi ñi ngi ci di liggéey sur le plan social. am na une ONG belge Action Damien ñoom aussi ñu ngi ciy liggéey bu baax. Fondation Raoul Foloro ñoom ñoo fi jiitu sax. nekk fi ba tey ñoom ñu nekk fi ci sensibilisation mais malheureusement Fondation Raoul Foloro dafa commencé di retirer wu un peu. donc sur le terrain daal ñun ñoo fi nekk di góorgóorlu mais comme lu mu wax daal. nit ki moom comme ñun ay sénégalais lañ te feebar bi Sénégal la nekk. je pense que ñun ñoo war a gën a nekk en avant ci xeex feebar bi. waaw xeex feebar bi lan la bañ a nekk di stigmatiser nit ñi di leen beddi wala di leen isoler. nañu xam ne ndogal bu yàlla dal la loo xam ne ñépp mën nañ koo am. ku ci am aussi mu faju ñu suturaal ko accompagner ko ci feebaram. ba mu mën a wér te du am benn séquelle parce que séquelles yi mën na nekk des séquelles physiques. mais mën na aussi de nekk séquelle boo xam ne c'est moral nit ki stigmatisé wu nga isolé ko loolu aussi mën na indi beneen feebar sur le plan psychologique. xam nga docteur yooyu nag yenn saa lay jaaxal parce que day am feebar yoo xam ne si fii ñoo gën a tar fuuf gën a gaaw a wàllaate fuuf et pourtant bu dalee dit ki da ngay gis ñu gàddu ko ànd ak moom hôpital dem et cetera mais am na feebar yoo xam ne une fois ñu tudd leen rek nit ñi daal di daw retiré wu lu mel noonu moom la ñu gis ci feebaru sëqës bu tar si mu nekk tuberculose souvent bu ñu nee diw daf ko am rek da nga gis famille yam yëpp daal di retiré wu et pourtant benn médecin docteur Marissar Diouf mos na nekk sax programme national de lutte contre la tuberculose daan na ma wax ne ma une fois nit ki commencé jël ay garabam pendant tant de jours jeex na dootul wàllaate kenn tey ji yaa ngi wax aussi ni lèpre 48 heures rek boo jëlee garab yi jeex na léegi wàllante bi jeex na et pourtant ba léegi nit ñi dañuy continuer di leen daw kon ça veut dire que jot na ni ñu amee ay relais yuy waxtaan di sensibiliser ci wàllu paludisme am ay relais yuy sensibiliser ci nangam ak nangam kon jot na aussi mu nekk un programme de
comme un réel problème de santé publique la mu am itam ay relais yoo xamee ne si noonu lañ ci continuer di sensibiliser nit ñi mbokk yéen a ngi déglu ba tey seen émission allo docteur ñu ubbilaat leen antenne bi 33 825 18 30 33 825 18 30 wala 77 097 74 00 ngeen waxtaan ak docteur Lalla Fall bu ngeen amee lenn lu ngeen koy laaj comme ça mu ñëw tontu leen parce que ñetti laaj yu njëkk yi pratiquement jël nañ leen muy Ismaïla Sarr Cité Avion Ngane Gueye bi nga xam ne moo doon woote Touba Peykouk ak Mohamed Thiam bi nekk Malicounda asalaamaaleykum. soxna si na nga def. alhamdulilah. ça va bien. sooy wootee soxna si. Kër Mbaye Fall. boo xoolee lettre aussi ma yaakaar ne ci ñu bokkoon pyramide sanitaire mën a utiliser relais yi ak seen communautaire yi comme ni ko waxee nii. sensibilisation bi foog naa ne dina gën a yomb. dina gën a yomb. voilà parce que dañu gis ne yeneen pathologie dañuy gën a def di sensibiliser santé communautaire. parce que maa ngi dégg léegi effectivement parce que population yi dañuy respecté pyramide sanitaire dañu leen njëkk tam ils sont au poste de santé. d'abord. former les acteurs communautaires des ICP et tout. am na ci peut-être très attention. dina tax bu ñu defalee war a mën a yóbbu à un niveau supérieur au centre de santé un peu de plus ñu référé ci base yooyu daal. xalaat la woon rek comme période Covid bi ñu ko defee ba début. dañoo nekk à un niveau un peu plus élevé bu ñu wàccee ci biir. ci base communautaire gis nañ ne su ma nekkee danañ ko aussi ak résultat bu am solo. d'accord c'est vrai parce que nit ñi ñaare bu feebar dalee nit poste de santé lay njëkk a dem bala muy dem ci centre de santé et cetera souvent nag pyramide sanitaire boobu aussi ñi fay nekk est-ce que réellement formé nañ leen pour que ñu mën a déceler maladie bi loolu dina poser problème mais li nga wax tam dëgg la bu fekkoon ne relais yeeg bàjjanu gox yeeg yëpp sensibiliser nañ leen ci bu ñu toogee nit di waxtaan ak moom sax gis ko mu am benn heure nga laal ka ni ka ndax yaa ngi koy yëg ak yooyu boo kiiwee di nga ko mën a teel a jàppale mu daw teel a faju ji. waaw. waa kay merci madame ci contribution boobu nga xamee si joxe nga ko yéen a ngi déglu ba tey seen émission allo docteur asalaamaaleykum. maaleykum salaam. ku baax naka la tur bi ak fooy wootee. damay leb tur bi Fissel Mbadane laa lay woowee. Fissel Mbadane. waaw. dëkk Antoine Jokkel Thiaw. waaw. na nga def waay ana waa Fissel. ñëpp a ngi ci jàmm alhamdulilah. alhamdulilah yàlla na yàlla yàggal jàmm ji. amiin amiin yaa rabbil aalamiin. allahumma amiin ñu ngi lay déglu sëñ bi. man dama di ko xaw a néew doole te am problème yaram yuy métti rek ku dégg bëccëg suba ngoon daanaka daal wér rek laa nekk wax dëgg yàlla mu jaaxal man lool. ma bëggoon daal fu ma mën a am daal fu ma dimbale ko daal wax dëgg yàlla jaaxal nañu ku dégg bëccëg daanaka te dama indil nelaw bu bari man maa liggéey dara daanaka. yaram bi day metti tout le temps. tout le temps bi lay wala. ngay nelaw lu bari tam. wallaahi. d'accord docteur dégg na la. waaw loolu daal xaw na ma jaaxal daal. d'accord. waaw bu ma ci mënee dimbale daal benn question daal bu fekkente ne ma jéem a seet ba xam ndax dinaa ci mën daram de. waaw d'accord. waaw baax na kon maa ngi koy dégg. merci beaucoup. mbokk yéen a ngi déglu ba tey seen émission allo docteur ci Sud FM Sen Radio 98.5 ku mu neex nga woote ci 33 825 18 30 wala 77 097 74 00 nga participer ci émission allo docteur ak docteur Lalla Fall. docteur sànq kii njëkk a wax mooy dame bi woote Kër Mbaye Fall moom presque allo asalaamaaleykum. allo asalaamaaleykum asalaamaaleykum kooku dafa mel ni rëcc nañu Assane kooku moom pratiquement docteur contribution la joxe nee na est-ce que bu ñu ko wàcce woon comme nit ñi dañuy respecté allo asalaamaaleykum. waaleykum salaam. sëñ bi doo wàññi rajo bi wax ak ñun ci téléphone bi.
doo wàññi rajo bi wax ak ñun ci téléphone bi. dëgg la maa ngi nii ci téléphone bi. waaw wàññi rajo bi comme ça parce que rajo beeg téléphone bi day am décalage. ah dëgg la c'est vrai. Sud FM Dakar wala ngay gis ci télé mi. yaa ngi ñuy woote Cité Lamy. Thiès waaw Cité Lamy Thiès. Cité Lamy Thiès waaw. Thiès waaw. mais leen laa bëgg laaj. par exemple diabète yi dañuy am crampe ci tànk nii. dégguma li nga wax. ma ne damay laajte différence crampe diabétique ak crampe lèpre. crampe diabétique ak crampe lèpre. crampe lèpre waaw nan lañ ko mën a ràññee. d'accord. merci beaucoup. mbokk yéen a ngi déglu ba tey seen émission allo docteur fii ci Sud FM Sen Radio 98.5 ci Dakar ñu invité docteur Lalla Fall di dermatologue. Assane su fekkee asalaamaaleykum asalaamaaleykum ku baax doo wàññi rajo bi ba pare. allo oui. sant yàlla sëñ bi da ngay wàññi complètement rajo bi da ngay bu la neexee sax da ngay fay rajo bi ba wax ak ñun ba pare taalaat rajo bi continuer dem ndax rajo bi ak kii bi du ñu yamandoo kii. téléphone bi la ñuy njëkk a dégg waa bala muy egg ci rajo bi. fay na. waa ñoo ngi lay déglu naka la tur bi ak fooy wootee. man maa ngi woote Tëngéej. Rufisque. waaw ba. sëñ bi na nga def waay ba. maa ngi sant yàlla bu baax. yàlla na yokku. allahumma amiin amiin yaa rabbi. allahumma amiin. ñoo ngi lay déglu sëñ Souleymane. waaw kay suma participation daal du daal lu may. vraiment di leen sant bu baax a baax a baax surtout sax yow moom wax dëgg yàlla. jërëjëf. yow moom defe naa ne yow moom ab fajkat nga. jërëjëf. waaw yow moom personnellement wax dëgg yàlla ni ngay traité sa émission yi. wax dëgg yàlla am na solo lool. jërëjëf ba jërëjëf. su ma ñemee woon sax dama naan yow mi ci santé ngay ci wàllu santé ngay yëngatu au lieu de rajo bii. bon man loolu laa gis ci man ci yow sérieusement parlé. ah yàlla day ci rajo la ma nattoo mais du santé. waaw wallaay ndey parfois daal la may gis nga invité ba pare mais ki ngay invité daanaka ni ngay accompagner émission bi. dafay mel ne yow da nga ko gën a maîtriser sax li muy def di leen sant nag loolu bu baax a baax di leen gërëm ci waxtu ci loolu aussi. jërëjëf ba. vraiment ndax yéen ngi jëriñ askan bi bu baax a baax. jërëjëf. en fait nag li taxoon sax ma dugg mooy. sa invité boobu. waaw docteur. moom waa docteur wax dëgg yàlla ñu ngi koy gërëm aussi di ko jaajëfal bu baax ci li nga xamante ni moom lay def ndaxte feebar bi. wax dëgg yàlla lëmbee na adduna bi bu baax a baax. ndax surtout foofu ma dégg sànq ki nekk Paykout fële doon woote. waaw. ndax zone boobu soo dee xool presque daanaka ñoom rek ñoo fa nekk am na fa benn côté boo xam ne ginnaaw R100 man nekkoon naa bëggoon su ma ko tànn foofu la nekk. am na fa benn quartier boo xam ne Paykout boobu ñuy wax daanaka ñoom rek ñoo fa nekk. waaw. te damay remarqué comme li ngay wax nii affaire feebar bi ku mu arrivé rek da ngay gis immédiatement. say mbokk waxuma jaamur sax mais say mbokk ñoo lay jëkk isolé. ñoo lay njëkk a daw. te loolu nag baaxoon na ci loolu wax macha allah nit ñi comme ñuy di sensibiliser ñi. affaire bi man sama xalaat daal laay wax mu bañoon a yem ci rajo bi rek. waaw ndaxte li nga xamante ni nit ñi pour ñu xam ko comme léegi alhamdulilah li ma dégg léegi docteur wax ak feebar bi amoon na ay jamono yoo xam ne faj ko jafe woon na mais léegi daanaka technologie bi dem na avancé na ba nga xamante ni. dañ koy faj ba mu wér léegi. très bien ok kon nag lii mu ne nii jéem ci ñaar askan bi ndax ñun sénégalais aussi dañu xaw a dëgër bopp lool. yu mel nii. da ngay gis koo xamante ni feebar dal na ko mu nekk sa mbokk wala mu nekk koo xam ne sa dëkk jegewaay la nga commencé ko isolé parce que man sama doom li ngay wax nii sama doom man personnellement. tuberculose dal na. waaw. jot nag si mais dem ko doon gàddu nii di ko faji ba mu ngi nii ci kër gi alhamdulilah wér na fenn. waaw parce que su fekkonte ni dañ ko dawoon rek fi mu ne nii tey jii affaire bi cas bi na gën a parce que lii ngay def nii man ci loolu laa sukkandiku woon bay bi ba tax ñu ñemee parce que nga na aussi dañ daan dégg ni day wàllaate en même temps. waaw. soit su fekkente ni am na ci benn famille rek soo moytul famille boobu yëpp. dañ koy am ci amul chance di waa kay très bien man daan naa dégg lu mel noonu xaw ma ne donc loolu lu wér la ou pas. du dégg nga docteur li mu wax docteur nee na. nooy yi rek moo koy faj mais kenn du ko donn du nekk ci famille di law wala quoi que ce soit. dégg nga docteur li mu wax waaw. d'accord ok man dama ko daan dégg nag wax dëgg laal lu bëree. te loolu tamit bokk na ci aussi soo xoolee. li tax nit ñi doon ko daw waaw kay.
loolu man dama defoon loolu nekk vraiment sensibilisation bi ngeen di def nii. am na ci solo lool ñu ngi leen di sant bañ a guddal di jël émission bi yëpp. comme am na ñeneen ñoo xam ne ñu ngi ci ligne bi. jërëjëf. vraiment di leen sant bu baax di leen. waa kay ba merci beaucoup di leen ñaanal yàlla bu baax a baax. allahumma amiin yàlla nañu ko yàlla boole vraiment dëgëral la bu baax a baax. amiin allahumma vraiment jërëjëf. 98.5 jërëjëf Souleymane Ba mi wootee Tëngéej mbokk yéen a ngi déglu seen émission allo docteur ñoo ngi fi ak docteur Lalla Fall fas yéene waxtaan nag ak yéen ci jàngoro bi nga xamee ne si moom moo di lèpre ñu naan ko ngaana prétexte bi nag mooy journée mondiale bi nga xam ne si ñu ngi koy waajal asalaamaaleykum. waaleykum salaam wa rahmatullah. ku baax naka la tur bi ak fooy wootee. soxna si ñu ngi ziar maa ngi tudd Papa Mamadou Diagne. Papa Mamadou Diagne. waaw nekk président association sénégalaise de lutte contre la lèpre LMTM. voilà di rafetlu vraiment émission bi. ah Diagne yow koy dalal yow émission bi sa émission la. waaw am nañ ci contentement trop wax dëgg yàlla. jërëjëf. ba tey ñu ngi jéem a dugg nag mbir mi ligne bi xaw a saturé tuuti c'est normal. waaw c'est normal. c'est normal parce que dafa doon émission boo xam ne vraiment intéressé na population sénégalaise bi bu baax a baax. donc ñu ciy félicité Sud FM bu baax a baax. jërëjëf ñoo ko bokk. di félicité aussi docteur Lalla mi ngeen invité tey jii. macha allah. mu doon suñu médecin traitant. vraiment doon koo xamante ni ku am yërmande ci malade yi la wax dëgg yàlla. parce que yàlla dafa dogal dañuy liggéey lu bari ak moom. te gis nañ ni parfois day def loo xamante ni contrat am xëy na du looloo ko ci nekkal sax. yeggu ci sax day wane ne amour ak engagement bu mu am ci paj mi. te li mu foofu yëpp nag wax dëgg yàlla amul dara luñ ciy dindi. déedéet. programme bi dañu war a am programme bu fort. pour mën a avancer ci lu bari. parce que tey bu ñu toogee ba 2023 ñuy waxi lèpre. te population bi xamuñu ko. majoritairement. parfois booy wax feebaru ngaana sax dañ la naan kii lu muy wax nii. mu doon loo xamante ni aussi xëy na manque de communication. ak manque de sensibilisation xëy na peut-être indi na loolu. waaw ak mu gëjoon fi tam. ñi jot a dugg ñëpp wax nañ ko. xam nga tey boo gisee paludisme fu mu toll. gis tuberculose fu mu toll nga xam ni y a eu des programmes de communication yu intense. c'est-à-dire dafa am dañ toll ci nekk population sénégalaise boo xamante ni bu amul sensibilisation à outrance. sur telle ou telle maladie xëy na peut-être nit ñi ni ñu ko war a captiver. ni ñu ko war a xamee duñ ko ne xamee du demee noonu. mangoog du demee noonu tey boo xoolee médias yi. li ñuy sensibiliser ci tuberculose médias yi li ñuy sensibiliser ci paludisme. demeewu ni ci feebar yi nga xamante ni mooy la lèpre wala les autres maladies MTN. kon donc day baax ministère de la santé vraiment ni mu tegee moyen ci yenn feebar yi mu tegee ci moyen ci nga xamante ni mooy feebaru lèpre. ci biir waxtaan bi dégg naa ko aussi ngeen waxtu muy lu am solo muy la problème de la formation des prestataires de santé. sànq wax nga ko ci say wax mooy la pyramide sanitaire. pyramide sanitaire c'est vrai dañ koy respecté au Sénégal. mais bu fekkee da nga jaar ci pyramide sanitaire bi dafa ngay njëkkee. seen xam-xam màccul ci la dal day doon jafe-jafe xëy na balaa ngay yegg ci spécialiste bi fekk lu bari yàq na sa biir yaram. moment bi ngay accéder spécialiste bi dina la accueillir faj la mais dina am loo xamante ni xëy na bu fekkoon en amont prestataires yi nekk au bas niveau formé nañ leen ni ñu leen war a formé xëy na prise en charge bi dina teel. su ko defee dinañ mën a éviter yenn séquelles dinañ mën a éviter. waaw ndax dina mën a fekk spécialiste bi teel a jot ci moom. mangoog kon donc loolu wax dëgg yàlla ministère de la santé war na gën a mën a teg ay programme de formation. yoo xamante ni dinañ mën gën di former les prestataires de santé. parce que jàngale bi jàngaleetuñ ko bu baax ci université yi jàngaleetuñ ko bu baax ci école de formation yi. yenn école de formation yi sax boo fa demee di wax lèpre dañ la naan lèpre existé tout. alors que chaque année au Sénégal on a à peu près moins de 200 cas de lèpre. quelque chose qui n'est pas à négliger. te moins de 200 cas de lèpre yooyu li ci gën a bari. c'est des formes multibacillaires la ñu am muy forme bi wàlle. kon donc loolu lu jar a taxaw seetlu la. dëgg la. te loolu ministère de la santé la ñu ciy xaar parce que li may wax souvent ñun nous sommes des Sénégalais on est né ici et grandi ici donc bu ñu amee lenn lu ñuy wax ci suñu wàllu wér-gu-yaram ci état du Sénégal lañ koy wax à travers le ministère de la santé. mais tey boo xoolee partenaires yi tourné autour de la maladie yëpp c'est des partenaires étrangers. tey imaginer ñooñu ñu xëy amatuñu mooy ñu doon am takk seen i bagages ñibbi seen i dëkk kon ñun ñi am feebar wala ñuy dund feebar bi fu ñu jëm. kon donc état taxawaay bi partenaires yi am c'est vrai. dara matewul mais nag war nañ gën a mën a jox gëdd li nga xamante ni moom mooy paj mi fii ci Sénégal comme li docteur Lalla wax sànq mooy que de niveau national Sénégal yi gën a jël à bras le corps le combat contre la lèpre leneen li may terminer pour bañ a yàgg ci ligne bi aussi mooy que wax na ko muy les villages de reclassement social tey boo xoolee li notifié ci cas chaque année li gën a bari
région yooyu amuñu village de reclassement social. muy la région de Dakar ak la région de Diourbel ñoom ñoo ëpp ñuy notifié ci cas chaque année. te ñooñu amuñu village de reclassement social. kon loi bi nga xamante ni moom mu tënk ces villages de reclassement social yooyu. il est temps vraiment état abrogé ko. c'est vrai que le président Macky Sall en 2021 joxoon na ay instructions en charge au ministre de la santé à l'époque Abdoulaye Diouf Sarr mais malheureusement jusqu'à présent waxatuñu lu jëm ci wàllum li nga xamante ni moom mooy abrogation bi. te ñun association ak les partenaires. ñun association ak les partenaires ak la direction générale de l'action sociale jéego yi ñu ci war a def yëpp def nañ ko ba fi mu ne nii tey wax dëgg yàlla fi ñu toll ci 2023 bu ñu la naan am na ay villages de reclassement social yi existe Sénégal ba léegi. loolu vraiment xel mënu ko nangu te bu ñuy wax discrimination exclusion loolu gënu kaa mën a rëy. te village de reclassement social yooyu boo demee fi nga xamante ni moom mooy la cartographie du Sénégal administrativement parlant ces villages là n'existent pas te ñu doon ay doomu Sénégal dëkk Sénégal juddoo fi yaroo fi màggee fi am nationalité sénégalais. kon donc loolu état du Sénégal war na cee taxaw abrogé loi bi tax te dafa jot. ñun association loolu mu nekk suñu combat te moom la ñuy jël à bras le corps. d'accord Pape donc li ñuy wax daal mooy vraiment état na gën a dugal pàcc mi ci loxoom na gën a dugal loxoom ci pàcc mi. teg ay plan de communication yoo xamante ni dinañ di communiquer jaar ci SNEIPS jaar ci acteurs communautaires yi jaar ci association bi jaar ci partenaires yi fu ko defee lèpre bi nit ñi xam ko ku mu teel a dal nga teel a dem hôpital teel a jël en charge éviter la stigmatisation. éviter le handicap pour que nit ki mën a faju insérer waat société bi mën a dellu ci liggéeyam ni mu waree. vraiment ñu ngi leen di sant di leen gërëm bu baax a baax. jërëjëf Pape Mamadou ci plaidoyer boobu nga ko lancé xam naa ne ñi nga xam ne ñoo nekk waa ministère de la santé et de l'action sociale danañ ko dégg même bu fekkee ne docteur bi ministre bi di docteur Marie Khemesse Ngom Ndiaye dégg ko aussi ay collaborateurs am ñu bari danañ ko dégg te danañ ko yeggee mbokk yéen a ngi déglu ba tey seen émission Allo Docteur. Assane bu fekkee mën nañ jël dernier appel après ñu daal di bàyyi docteur mu daal di tontu ñu soog a mën a yeggale bu fekkee ne amul appel ñu bàyyi comme ça docteur tontu parce que am na fi quelques questions yoo xam ne si war na ko tontu te waxtu mi waaj a jot asalaamaaleykum. waaw waaleykum salaam. ku baax naka la tur bi fooy wootee. waaw damay nekk tur bi maa ngi wootee Thiès Taaxi Kaw. Thiès Taaxi Kaw. waaw Thiès Taaxi Kaw waaw. ku baax ñoo lay déglu. waaw affaire bi wax dëgg yàlla kii ma daa ma sama doom wax sax moom la da koo daloon. waaw. waaw mais wax dëgg yàlla daal affaire baax na trop wax dëgg yàlla. faj nañ ko daal ba mu wér. waaw des na sax des na. parce que am na rendez-vous sax mois de février bi ñu war a dugg nii incha allah mais des na daal. d'accord mais daal ñu ngi koy. waaw mais affaire bi daal si waroon am yëpp daal wàññeeku na moom wax dëgg yàlla. alhamdulilah. waaw alhamdulilah sant yàlla baax a baax. jërëjëf. jërëjëf waay. jërëjëf ci témoignage boobu. kon docteur li nga doon wax dikk na gis nga que témoignage a ngi noonu. xam ni wax na ne wax dëgg yàlla ni mu leen di dalee daanaka fajtal mi daal. am na lu bare lu mu si wàññi xëy na jeexagul waaye am na lu bari loo xamee wàññi na ko si. ndaw si nga xam ne moo woote woon sànq Kër Mbaye Fall te garder anonymat moom. ci mbirum pyramide sanitaire bi la doon wax. ak ñu gën a mën a former ay acteurs communautaires comme ñi nekk relais yi ak bàjjenu gox yi. loolu daanaka mën nañ ni contribution la am na keneen ku woote Fissel Mbadane nee na moom yaramam tout le temps day metti te foo ko fekk day nelaw moo ko tee liggéey yu bare sax muy laaj ba xam loolu yow docteur lan nga ci xam. alors effectivement par rapport à la première intervention bi. pyramide sanitaire bi donc mooy lu ñu wax rek il faut vraiment la sensibilisation à tous les niveaux. niveau bu ci nekk war na am sensibilisation même le tradipraticien. ki nekk di yore di faju olof. bu gisee tâche heure war na mën a njort ne lii la parce que am na programme de formation de sensibilisation yëpp am na. mais le problème pour dérouler programme boobu c'est les moyens parce que sensibilisation aussi dafa laaj moyen. dafa laaj beaucoup de moyens. donc vraiment il faut ñu accompagner le programme à trouver les moyens pour mën a dérouler vraiment ce programme de communication. ñu mën a di communiquer sur la maladie looy gën a communiquer nit ñi mën a xam di ko bàyyi xel. di teel a dem faju sëñ bi am nag métitu yaram bi ak nelaw bu bari bi man dama koy conseiller pour mu dem hôpital. ñu dem ñu xool loolu lan la. waaw mënuma avancer ay maladies ci ay signes rek. ay signes yoo xam ne signe fonctionnel la. li ma koy proposer daal moom mooy na dem à l'hôpital. peut-être pas poste de santé. comme mais mu dem carrément ci centre de santé. dina am chance su gis benn médecin bu ko mën a examiner xool ko bu dee soxla na def ay analyses ñu def ko. d'accord
voilà ñu mën a xam mënuma wax ndax lu garaaw la wala ndax lu garaawul. aussi ci ay signes rek doo mën a joxe ay traitement. am na benn ndaw soo xamee ne si mi ngi woote Cité Lamy Thiès nee na ñaar ñi daal la bëgg ñu wax ko lu leen wutale nee na crampe bi nga xam ne mooy am ci diabétique ak crampe bi nga xam ne si mooy am ci lépreux. parce que sànq da nga ne seen yaram yi dañuy nagam dañuy dem toog ba si yàgg du mën a kii ak yooyu xam naa muy laajte lan moo leen di wutale ñoom ñaar. effectivement mu nekk question bu am solo. parce que ñoom ñaar ñëpp dañuy joxe ay atteinte ci nerf yi. d'accord diabète day joxe ay atteinte ci nerf. lèpre day joxe atteinte ci nerf boo xoolee même chose la nagam bi. même chose la li nekk ci lèpre moom moo nekk ci diabète nagam bi mais différence bi. moom mooy ci lèpre sidit bi dafay mel ni lu yokku li ñuy wax hypertrophie en terme médical. day yokku. ñun loolu am na ay techniques yu ñuy examiner dinañ gis hypertrophie boobu. mais ci diabète amu ko. donc loolu ci consultation médicale bi la bu ñu la xoolee bu ñu gisee que am na un gros nerf bu yokk de volume ànd ak ay paresthésie maanaam ay nagam. soit nga def ay test nga xool que sensibilité bi yëg-yëg bi wàññeeku na. su boobaa mën nañ xool immédiatement xool ci yaram bi ndax amuñu ay tâches. parce que le plus souvent c'est associé. day nekk nagam bu ànd ak ay tâches. voilà mais effectivement question bi c'est important parce que après ñu ci bëri dañuy ñëw bu ñu amee nagam rek dañaan ndax du lèpre. boo xoolee ñu ci bëri dañuy am ay problème de calcémie wala problème de diabète ay hyperglycémie ak yooyu noonu. donc boo xoolee ci maanaam nagam bi c'est à peu près la même chose. mais ku ci am loolu daal na dem ci docteur yi. bu ñu demee ñoom dinañ ko examiner xool ndax diabète la wala beneen feebar nagam du lèpre rek diabète mën na ko indi yeneen feebar mën na ko indi. dafa nekk signe bu mu partagé ak yeneen feebar d'accord mais le plus souvent ci lèpre dafay am ànd ak tache ci der bi. d'accord Souleymane Ba bu Tëngéej moom Rufisque la woote kooku tam daanaka contribution la doon joxe docteur. te yaakaar naa déglu nga ko moom itam de même que Mamadou Diagne. bu nekk président Pape Mamadou Diagne moom plaidoyer dëgg la def au niveau du ministère de la communication pour que ñu jàppale leen bu baax a baax ci sensibilisation bi surtout mais également ci prise en charge bi ak lépp lu ci war ne nekk na programme boo xam ne si dañ ko war a jox gëdd comme ni ñu joxee PNLP gëdd comme ni ñu joxee PNLT dëgg yooyu yëpp war na jox gëdd ba tey kii wootee Thiès taaxi kaw nee na dafa téye turam maanaam daf ñu leb tur wi mais moom tam témoignage la def nee na doomam daf ko dal ñu yóbbu ko bërëbu fajukaay mais nee na boobaak léegi ñu ngi koy faj te ay li jëwen gis na ci nee na ak tawféex bu baax a baax daal loolu moo lay wane nekkul feebar bu ñuy doonante parce que kii du papa moo ko am mais doom ji moo ko am mais kii doom jee ko am te papa am ko keneen amu ko donc feebar la boo xamante ne mi ngi fii nañ ciy bàyyi xel sensibilisation am na solo former aussi nit ñi aussi am na solo pour ñu mën a éradiquer cette maladie au Sénégal. Docteur ñëw nañ ci njeextal waxtaan bi ndax mën nañu xam looy tàggoo mbokku déglukat yi ak lan mooy recommandation yu mujj yooyu joxe. donc tàggatoo moom mooy feebar bi buñ ko ragal feebar la comme yeneen feebar yi ku ko am nañ ko accompagner mu faju mu wér sans séquelle. nañ la gunge jàppale la. pour feebar mën a wér sans séquelle. association bi nag ñu ngi leen di gërëm bu baax ndax ñu ngi def lu am solo président bi moom ci jëm boobu ancien malade la boo xamante ne dafa ñëw. wane ne carrément ancien malade la di jàppale ñi nga xamante ne ñi ngi faju ak ñi nga xam ne ñi nga am jafe-jafe donc mu nekk association boo xam ne vraiment ñu ngi jàppale beaucoup ci xeex feebar bi. donc feebar la comme yeneen feebar yi bu ñu stigmatiser bu ñu leen daw nañ leen accompagner nañ leen gunge ci seen feebar pour ñu mën a wér sans séquelle. à l'endroit aussi du ministère de la santé. ak nañu dooleel le programme. pour ñu mën a di def beaucoup de sensibilisation. di waxtaan lu bari di communiquer ci feebar bi. aussi dans la formation ñu former vraiment tous les agents de santé. ak les agents communautaires. am na solo loolu rek foofu rek lañu mën a jaar pour mën a éradiquer feebar bi. ci parce que at bu jot ay cas yu bees ñi ngi feeñ même su fekkee ne barewul ay cas yu bees ñi ngi feeñ. d'accord jërëjëf kon docteur Lalla Fall ci teewaay bi nga xamee si teewoon nga ko ci suñu studio Sud FM Sen Radio ñu ngi lay gërëm mais également xam naa ne mbokk déglukat yi itam ñu ngi lay gërëm ñu yegg la ko mbokk yi jaageen jëf ci colère ngeen fas ak Sud FM Sen Radio mu nekkoon seen émission allo docteur ñu jox leen dig daje ba beneen yoon incha allah beneen talaata beneen thématique mais également ak beneen invité jërëjëf Assane Thioune mi féete woon ci wàllu xarale gi.